waroon defee parce que yéen vous êtes des personnes yoo xam ne bu doon da ngeen di jóg sax di wax ak seen ngëm-ngëm ngeen ne waaw mais da ngeen di encaisser mu leen gën di wax loolu mooy lan. Facebook seen bureau bi nekk fii ma yóbbu fa photo Bougane won ko wax wala neneen kii si wolof lay saaga day saaga sénégalais yi. mu dëggal ci yow Bougane woote grand théâtre bu doon da ngaa jug rek sax di wax mu leer na yow yaa àndul ci mbir mi nga ne waaw mais da ngay dem encaisser ñëw di duul di encaisser xaalis taxaw ak yenn sénégalais yi xamul nag ndeysaan daw topp ñooñu nag bu ñuy wax ñu taxaw fa ndeysaan lu ñu wax ñu ne est-ce que te wallahi azim yéen ñi ci topp yéen ay nak yéen ay dof ndax ñoom ñi nga xam ne ñooy nday mbi léegi ñu ngi encaissé wallahi azim ñu ngi encaissé billahi wallahi wa taala ñu ngi encaissé laa wax yow mi ci topp nag mu ngi lay yàqal sa leer te yëgoo ko yow mi topp ca gannaaw lu mel noonu mu ngi lay yàqal te yëguloo ko ndax yow encaissé wata moom mu ngi encaissé bu doon ne dañuy génn di wax naturellement garaawut bu ñu sonal. On s'est battu jusqu'à arriver à cet stade. On n'a jamais eu de président au Sénégal. C'est en 2024 qu'on vient d'avoir vraiment un président. C'est en 2024 qu'on vient de avoir les indépendances. On n'a jamais eu d'indépendance. Wallahi azim ñu bëri boo leen ko waxee ba tey jii da ngay gis ko naan la loolu nu mën a nekkee mësuñu woon am indépendance parce que l'indépendance ça se négocie pas ça s'achève dañ koy foqati kenn du ko négocier mais 1960 soi-disant ça c'était pas de l'indépendance c'était des négociations. tegal ma teg nañ waxtaan la woon mu teg la ay charte nag charte yooyu noonu suñu nguur yi fi jaar yi moom lañ doon doxal la relation ils étaient là toujours à tisser la relation avec ces occidentaux là toujours à tisser les relations merci beaucoup Lamine ñaan ci partage bi ils étaient toujours là à tisser les relations li jëmtuwuñu woon africains yi yéen lan intéressé lan moo leen intéressé yéen sénégalais ils s'en foutaient hein. Ils étaient des blancs ay nit yu weex lañu woon dans le peau noire mais ils étaient des blancs wallahi azim mosoo leen am indépendance yéen a ngi koy soog a am en 2024 sante leen ko yàlla ba ngeen xeexee ba falal seen bopp président ba ngeen demee dugg ci urne yi rayante seen ay doom dee ci seen ay doom joxe seen deret ay deret lañu joxe xëpp ko sangee ko réew mi. da ngay gis des fois yow APR doomu xaj buy wax boo xam ne mel ni comme si que yow ñi dee duñ ay frères sénégalais quoi. wala duñ ay sœurs sénégalaises mel ni comme ñoom ñi dee ils s'en foutent quoi ay mbuut lañ mais malgré tout c'est des êtres humains malgré tout c'est vos frères et sœurs ñu ci bëri tey boo ngeen xoolee yéen affaire doomi xaram yi mbokk ngeen ak ñoom mais da ngay gis ku taxaw naan ñaw allahu akbar yéen a bon ba tey seen xol mënul jóg ci doomi sarab ndeyam ji ngeen yaakaar ne dina amati dara ci réew mi mbërëm nday sàll jeex na c'est fini. Et dans peu de temps, vous allez entendre là, il va pourrir en prison. Ce gars-là, il va aller en prison, il va souffrir. Nous raw li mu souffrir loo Sénégalais Macky Sall dina ko dund te jamono ji tàmbali na il est en train de souffrir comme un chien. Il mérite. moo tax maa ngi naan la ko ndaw si defoon Maroc képp ku mas a dajateeg Macky Sall lu ko ndaw si wax lu ko raw wax ko ñu xool fu ñu jëm ak moom lu ko raw wax leen ko. mooy jamono fii waxoon naa la yaa day diggu ndakaaru nga ne yow dayoo diggu ndakaaru foo génn weñi di la mbiw ñu naan la yaa day diggu ndakaaru nga ne yow dayoo diggu ndakaaru te nga day diggu ndakaaru jamono jooju foo génn weñi di la mbiw nga dem États-Unis New York gars yi langal la ko nga dem France ñu tam ñu yuuxaloo foo dugg ñu yuuxaloo jamono ji nag mbir mi xam nga waa fan la maintenant c'est l'opinion internationale qui est en train de faire le mbiw là sur lui-même fu mu tourné jamono ji gars yi tëbal ko léegi teewul nag ba tey soi-disant imbécile yu nekk Sénégal ngeen ne leen war ngeen a toog ba tey di gëm ne kii war na am dara ci même réew Sénégal moo tax ba mu ne day ñëw ma ne gars yi bu leen noppal xolal bu leen sonal seen bopp juróom-ñetti fukki xelam juróom-ñaar fukki xelam mayu ko mu taxaw biir Sénégal ne day campagne kon nag yéen lappi mbooti dulkat yi nga xam ne leen di fay ngeen di wax tëj leen seen gàtt te xam ne seen baay du teewaan seen baay du ñëw de bu leen nee day ñëw day fen du ñëw de juróom-ñetti fukki xelam mayu ko sax xalaatu ko sax da doon def li ñuy wax sondage xam nga ñu naan sondage lancer benn appel dinaa ñëw xool ba xam yéen sénégalais su booba nan ngeen di réactionner mais il va jamais mettre le pied. yow de ba bis bu ma dégg nga ne ñëw nga Sénégal xaw ma vol rapide lañ koy wax xaw ma
ah boobaa nag xam naa sénégalais dinañ ma gis nag ndax su boobaa li ma xiifoon ma mën koo yebbi ci sa kaw ok su boobaa bu ma doon yoroon liggéey lu mu taxaw important ma mbatt ko fi balaa 5 heures de temps 6 heures de temps ma ne la Sénégal maa ngi noonu duggal Sénégal xalaatoo ko sa juróom-ñaari xel mayu la ko. gars yi naan ay bu dugg nañ ko mandat d'arrêt ban mandat d'arrêt dañ koy dogot kenn du la tëj kaso. sénégalais ci jëmmi boppam ñoo jël seen ay responsabilité def ko sénégalais dans l'ensemble. xam ngeen kon yéen dofoo leen seen baay bu ma nee na ñëw du yéen a ngi fi maa ngi fi yéen affaire du yéen a ngi fi maa ngi fi ne ngeen seen baay am na fi dina ñëw barki Cheikh Rafa seen baay du ma sa dëgg tànkam Sénégal kon yéen xam nga xamoo leen lu xew ngeen di wër di duul ñàkk jom bàyyi leen ñàkk jom tey yéen spécial laa bëgg a waxal bàyyi leen ñàkk jom nit dangay am lu ngay rus ci sa àdduna nit dangay am lu ngay rus looy def boo ko gëmulee sa dënn ba ko ba leen ñàkk jom di dem ñu leen di fay weccat ngeen di wër di réseau yi di duul di encaisser di duul di encaisser di duul te sénégalais yi ngeen di waxal xamuñu ne yéen da ngeen di duul da ngeen di wax lépp gëmoo leen ci dara bii rek ngeen gëm maaneen kese ragal leen yàlla ci li ngeen di wax ragal leen yàlla ci li ngeen di wax seen bàyyi toog na fukki at ak ñaar dafa fu cundayam tus jabar ja moom mu nga woon ca jaayam ba ca Maroc bu du woon ak moom Macky Sall du tontu ndaw si de ndaw si bi muy wax Macky dana patt guux lexi di mel ne ay gàmbi day ñaangul Marème moo tëb attaqué ndaw si di ko dagg ay saaga nday kooku nee woon naa leen réew mi lu fi gis nga dañoo ne jëkkër ji suñu doom yi ñu rey moom moomu génn ci et que justice doit faite il va payer les pots cassés ñoom ñëpp kenn du rëcc ba ci général Moussa Fall mënoo rëcc Tendella Fall mënoo rëcc Ismaïla Madior Fall mënoo rëcc mënoo leen rëcc Aïssata Tall Sall sax doomu Vietnam bu dàq dul boobu noonu sax mënoo rëcc yéen du ngeen rëcc gooto nee naa la yàqu daru béy gi la ñuy joobee ak yéen yàkkamtuwuñ suñu àdduna on est des personnes patientes lu ñu def dañ koy teg ci lu leer nañ du ñu sosal kenn du ñu sofal kenn du ñu yàpp kenn ay dossiers yooyu moomut moo tax muy jël temps ñu bëri nag xamuñu loolu nit mënoo ñëw nii rek taxañ ñi rek dugal ci kaso non loolu een la wala fayantoo nit bu defee li mu koy def danga koy topp ba xool ba mu leer na dossier yaa ngi nii dossier boo ci teg bu ñëw nit ki bu ko tiimee du am lu muy wax loolu mooy ragal yàlla ñun noonu la ñuy joobee ak ñoom dañuy jël dossier benn par benn. ma xaaj jaxaw ba mu ne ndax damaa jël samay médicament xamal luy samay médicament man tant que maa ngi toog di toj seen cot ak seen bàyyi Macky Sall rek man loolooy sama garab di looloo may calme bi saa yu ma taalee live ni Dakar seen ba ngeen di say loolu mooy garab bi dama koy jël boobaa damay cool imbécile yéen da ngeen a masa am indépendance si réew mi moom a xaj yor fi ay gouvernement yu mën a fen mën a duul jàpp alalu askan wi yépp séddale ko tubaab ak seen ay doom ñuy toog di raag loolu ba heure bi ngeen bëgg ñu amerde yéen yaakaar ngeen ne ñun dinañ leen may espace bi nii quoi mu vide nii ngeen toog di duul quoi ne soi-disant da ngeen di diaboliser quoi seen làmmañ dafa mën a ëpp suñu yos ndax seeni làmmañ mën na lekk suñu yos bu ko mënoon est-ce que dinañ ko def kon ba génne leen ci réew mi seen làmmañ bu mënoon suñu was yi dara di ngeen génn réew mi ma xam la moo tax ñu kon quoi fii ngeen ñëw xanaa xamul leen ngeen naan 1960 40 ans avant 1960 amoon na ay gor yu daan jóg di fippu pour bëgg nooteel gi jeex am na ay ñoo xam ne seen maam yi gor yi daan nañ fippu pour bëgg indépendance ñu leen daan jàpp di rey bu dee jigéen defal ñu jël la dem tëddee la ngay góor ñu jàpp la dóor la wala fetal ba nga sonn ba nga dee wow koŋ ñu suul 40 ans avant amoon na ay révolutionnaires yu jógoon avant 1960 bañ dee ba xam ne lii dafa commencé ëpp loxo xamuñu nu ñu def looloo waral ñu jéem a forcer ne kon léegi nañ leen jéem a jox indépendance waxtaanee ko Senghor fan la jàngee Senghor école chrétien bi mu doon jàngee Dakar ay tubaab ba ko moomoon bi fa la jàngee ba mokkal Senghor kan moo ko paasal dem France ay mbokkam ñoo ko yóbbu est-ce que boobu maamu Senghor wala papay Senghor ak yaayam yoroon nañu xaalis bu ñu ko paasalee non non tubaab yi ko paasal yóbbu ko école ci France créer ko seen bopp ñoo ko yar
adopté ko ci seen biir kër yi buy xëy di jàng ñoo koy yóbbu bu wàccee ñoo koy jëli def ci bopp bi li ñu bëgg ñoom travailler ko étant un blanc dans un pot de noir ñëw andil ñu ko Sénégal dañu gëm loolu kenn xamut dañu yàgg nax dañu yàgg fooye suñu xel yi dañu yàgg coxotaan jaay leen ko Sénégalais yéen proposé leen ko neen comme da ngeen bëgg indépendance seen doom a ngi nii dem na ba jàng yor na ay diplôme war ngeen ko mën a fal pour mu da nekk seen président fekk na boobu ñun xamuñu li ñuy def lan la c'était un grand erreur lañ def nga dem tafi erreur parce que booba nekkatul doomu séeréer ba ñu yoroon booba nekkatul sénégalais ba ab français lañ ñu andil jox ñu ko pour mu gérer réew mi muy Senghor li mu tibb jox ko ci Sénégal kenn dafa xam nu mu toll ngeen di wax waxu pétrole jamonoy Senghor bu lay pétrole ma soon na yàgg naa ball def nañ lu leen neex merci Mbathio Fall def nañ lu leen neex depuis jamonoy Senghor pétrole la ngi Sénégal akub gaz depuis jamonoy Senghor ressources yi ngeen di dégg yëpp or beeg lépp jëpp depuis jamono yooyu lañ ko tàmbalee roñ ñun yàllaa ñu sutura bañ fi jotee fekk sax as tuut encore Senghor on l'a travaillé ñëw nag andil ñu ko jaay ñu ko produit bi jamono jot na sama mbokk séeréer jóg naan am kay moom comme am nañ da dem na jàng ji dégg naa sa daf doon jàng bay jomal tubaab yi comme dañoo nag dégg naa nag yàlla may na comme kel da doon sax jomal tubaab yi di leen jàngal nañ ko jël def ko président ndeysaan am yaakaar ne woo yaay buñ ko falee ndeysaan dinañu génn ci li ñu nekk dañ ko négocier dañ ne ko carrément ok gis nañ ne depuis 40 ans mu ngi commencé am ay révolutionnaires yu commencé di jóg affaire yaa ngi commencé màgg nan lañ mën a def na pour neutraliser leen mooy que nañ leen di wax ne dañ leen di jox indépendance pour ñu dal jamono jooju amoon na ay guerrier de yu daan pare daan rey seen bopp deretu sénégalais yàgg naa tuuru ngir bëgg nasaraan bi bàyyi ñu de ay sénégalais yàgg nañ seen deret di tuuru ngir bëgg nasaraan bi dem bañ mais nous a trahi te xam nañ ne sénégalais dafa bëgg lu bees tout le temps soo amee président da ngay gis mu def tuuti dawal tuuti nangam di commencé de casse jamono jooju laa wax ne jamono jooju waxuma jamono ji les gens sont réveillés sénégalais yi nelawatuñu je suis fier de vous je suis fier de vous ndax yeewu bi ngeen yeewu 2035 lañ ko doon xaar ci yéen dañ ko doon xaar 2035 ñoom bi ñu defee seen évaluation ñoom nasaraan bi bu ñu defee moom évaluation dafa jàpp ne fii ak 2035 ci ngeen war a commencer comprendre mais yàlla indil leen jëmm joo xam ne daf leen ko teel a jox ngeen toog a rêve ngeen teel a réveillé wu muy Ousmane Sonko du ngeen sant yàlla parce que ñoom dañuy def statistique dañuy def statistique ci yéen ay évaluation ci yéen moo tax bañ defee évaluation gis ne kon Senghor mii kat nañ jéem a waxtaan ak moom def ci moom li ñuy def naxee ko gars yi ñu daal leen woo ne leen da ngeen def indépendance 1960 ndeysaan moom moo sa bopp de daf ne Senghor soi-disant dañ leen di jox indépendance mais sama vie sama lépp ci yow la dépendre ressources yi lu ma ci bëgg damay fekk si suuf si lu ma ci soxla damay fekk si business bu ma bëgg mu yomb damay fekk si lu ma soxla ci yéen damay fekk si loolu indépendance la non loolu du indépendance parce que da ngaa négocier ñu tegal la ay sart kon yow moomuloo sa bopp kon pourquoi ngeen bëgg ko tuddee indépendance ndax jamono yooyu tubaab bi fu mu réeré mu ngi ko ne roñ li muy roñ mu ngi ko ne def lu ko neex ci dëggu réew mi bu ñu amee suñu ay jàmbaar lu mel ni ay ñoom Lamine Gueye lu mel ni ay ñoom Cheikh Anta Diop ñu fexe ba jaxal woo Senghor ne ko éliminer ñooñu lan mooy seen problème kon loolu indépendance la ñoom ñoo éliminer ñoom ñoo rey suñu jàmbaar yooyu laa wax ñoom la parce que bëgguñu woon ñu continuer ci biir gaal seen bi di yee ay gone ñu war a yeewu di am xam-xam di avancer bëgguñu ko woon moo tax ñu éliminer leen loolu ana indépendance loo xam ne yow ka nekk à distance mooy jël ay décision sa biir dëkk ana indépendance suñu wax ngeen yaakaar na ñun dañoo farfarloo c'est que dañoo bañ gouvernement bi fi nekkoon dañoo ànd ak Sonko moo tax ñun daal dañuy ñëw di xëy di sosalaate ñu c'est la vérité sosaluñu kenn nit ki loo ko bañ wooy waxal dëgg Macky Sall rek laa bañ sama àdduna mi du ma ko fenal doome xaraam laa du ma ko fenal di ko sosal mukk ndax ku nekk di nga xalaat sa bàmmeel luñ ko fi waxal lu ko raw mu ngi ci ginnaaw mu denc Senghor ñëw na jëlal leen relève ba solal leen ko ket rek lu nekk mu tubb jox yëkkati jox leen xaw na noo rey lu njëg njàkk mooy njàkk
jamono jooju nag ñoom dañuy évaluer moo tax ma naan di wax ne jamono jooju da ngeen daan gis tubaab bu ñëw ay côté Tamba Bakel Matam Kédougou Saloum ñaata yoon ngeen daan gis ay tubaab yu ñëw installé foofu dëkk fa ngeen yaakaar ne ñii dañoo ñëw parce que Sénégal moo leen neex quoi ñooñu ay espionné lañ woon ay espion nasaraan si c'était des espions pour ñuy xam yéen seen évaluation yéen sénégalais yi seen dundin seen jikko seen ay façon seen politique bi nu muy doxee yenn information yi yenn ressources yi ñoom ñoo daan luqati di xam affaire yi nii fi mu ne di ko yóbbul di ko nasaraan bi def ay rapport di leen di yóbbante chaque fin du mois nasaraan bi dañ leen daan fay tubaab yooyu ngeen daan gis bu ñëwee seen dëkk yi bàyyeeku ba ngeen naan tubaab bi de moom de dafa def boppam africain moom de foo ko fekk ndeysaan day ànd ak ñun sax si tool yi moom kay nanga ma nga fekk na ngeen yaakaar naan kooku boobu mu ngi jot xaalis bu weex tal par fin du mois lañ koy fay di ko versal ci compte France tout droit ñu ngi koy versal xaalis tout droit biñ demee nag ba xam ne instant yi affaire bi commencé na leen a jaaxal que ni Sénégalais ñu ngi commencé di kébatu Senghor nii dañoo jum ci moom Senghor dañoo jum ci moom nañu changé président dañuy woo ci saa si ab Diouf ne ko kaay jamono ji bu Senghor day wàcc yow rek yaa fi mën a xeeñ keneen du fi mën a ñëw yow moom tu es mieux placé pour boobaa Sénégalais boo wootee dañ la bëgg préparel ñu jàppale la dinañ génnee Senghor ci réew mi ndax gars yi bëggatuñ ko te révolution la ñuy bañ bëggatuñ Senghor léegi yow yaay ñëw remplacer Senghor mais fay comme semblant que ni yow ñoom nga àndal ñun dinañ la jàppale woo Senghor xam ne ko ne ko time game is over pour toi parce que sénégalais yaa ngi commencé di jóg te bëgguñu ñu fippu boobaa révolution day am kon game is over pour yow puusal Diouf mooy toog woo Diouf ne ko kaay du gis nga Senghor sol na ko keti def leen na ci lu am jom sol na ko keti rajaxe na ci lu ñu bëgg lépp defal nañu ko léegi nag yow yaay toog la woon fa woon rek la Senghor doon def fa ngay jaaraat ak ñun su boobu mën nañ la jàppale ci réew mi Diouf mu ne leen ok te dafa am ay sartan ay conditions yu gën a garaaw yooyu mu ngi ci biir pour bala ñu la daan jox réew mi dañ la dugal ñoom ci liñ nekk seen ñooñu noonu nga xam ne ñooy tabax kër yi maçon bâtiment yi bu yooyu yëpp ay conditions la yoo xam ne dañ la ko doon tegal bala ngaa dugg da ngay accepter seen conditions yëpp ñu soog laa dugal ci lañ jëlee Abdou Diouf nag jaay ko sénégalais yi jamono jooju télé français yi ci boppam ñoom ñooy def li nga xamante ne mooy campagne. C'est la population qui a décidé qu'ils ne veulent plus de Senghor. Maintenant, ils ont un nouveau candidat à présenter. C'est Abdou Diouf. Alors que nous, nous disons comme si que nous, pour les Sénégalais, nous voulons Abdou Diouf, nous choisir. Alors que nous, nous choisir, nous encore produit Abdou Diouf. jamono jooju da nga daan gis classe googu bu ñuy campagne des fois xaalis bi ñu daan financé ak xaalis bi nga ne moom lañ daan jox nit ñi des fois pour ñu leen di jàppale du doon xaalisu Abdou Diouf de ñoom lu ci ëpp ñoom nasaraan si ñoo lay jox xaalis si suuf pour campagne la pour financer sa campagne ndax xam nañ ne sa waay day jox te yow yaay toog ñoom ñoo lay jox mu ni na pour jàppale la ñoo doon def lépp ñoo doon fal ñoo doon folli ñoo doon yëkkati ñoo doon teg lépp ñoo ko doon def bi Abdou Diouf toogee la même chose ñu ne dans peu de temps gars yi ñu ngi commencé wax Abdou Diouf nii Abdou Diouf naa population ba nga commencé di ko bañ non il faut que ñu xool ñu leen neutraliser bëgguñu révolution ndax jamono jooju noonu am na nu mu doon demee ñu bëgg a insister tey jii ci Senghor day toog par la force wala Abdou Diouf day toog par la force boobaa jamono jooju mënoon nga gis ay jàmbaar yu génn pour xeex loolu mais bu ñu gisee ne population baa ngi tàmbali yëngatu rek du ñu bëgg révolution ndax révolution boo amee day indi rupture te rupture boobaa bu ko amee mooy maanaam daggalte nañ suñu diggante ak ñoom cordon ombilical bi dagg nañ ko. loolu ñoom arrangé wu leen les Français ça les arrange pas les Occidentaux qui avaient je parle pas seulement des Français mais tous les Occidentaux qui ont des intérêts personnels au Sénégal je parle de tous ñoom ñëpp nag laa wax mais particulièrement aux Français ñoom ñoo ñu gënoon sonal ci mel ni string ci xottu taat ñoo ñu gënoon sonal bañ demee ba xam ne tamit ñu ngi commencé tamit xam nga Sénégal dafa bëgg lu bees ndax fi ngay gis ndeysaan nga yor juróomi yére mbasin yu rafet ak i jasneer yoon dootuma ko solati mu jaral la nga dem lebi ji xaalisu jàmbur jënd ci yére ñaw sañse ñetti fan après tabaski boromam di la wër fay ma sama xaalis balaa caag la nga dencoon doo ko jël nga sol ko la mu tax la nga dencoon jëloo ko nga sol ko ndax lan bëgg lu bees rek compliqué rek ndax boo ko sol lañ naan soloon na ko
moo tax nga ne yow doo ko sol exemple foofu laa lay jox ñoom dañoo demoon ba tubaab yi dañoo demoon ba naan ñun jikko sénégalais yi ñoo nag ñoom dañoo amoon ay espions yu dugg suñu biir mooy tax ñoom dañ daan xam suñu ay jikko am tamit yeneen espions yoo xam ne ay sénégalais la ñu doon comme ñun mu ngi mel ni lu mel ni ay da nga daan dégg ay jamono ay chef de canton diw maamam chef de canton la woon diw nangam chef de canton la chef de canton yooyu ñu ci bëri du ñëpp nag il faut toujours def la départager les choses du ñëpp mais am na ci chef de canton yu ci bëri yoo xam ne ñoom tam ñoo doon lëkkaloo ak nasaraan si pour di leen jox information suñu ay situation di leen jox information suñu ay situation bi ñu demee ba gis na aussi sénégalais ñu ngi commencé bëggatuñu ki nga xam ne mooy Abdou Diouf ñu ne kon donc ok maintenant nañu dem jël remplacement ñoom depuis le début tey bu ñu faloon kenn tey bala moo départ xam nañ successeur bi kan nañ war a teg bu kooku waree jóg wallahi asim c'est le nasaraan qui organisait tout cela dans notre pays même au Sénégal avant bu ñu falee tey kenn xam nañ déjà kan moo war a doon successeur depuis Senghor doon nañ ko toggee ba nañ yegsee ci bërëg nday sàll ba nañ yegsee ci bërëg nday sàll ñii lañ ko doon tekkee ñoom xanaa xama Wade génnam Sénégal français yi ñoo ko campagne français yi ñoo ko campagne ñoo campagnal bërëg nday sàll français yi ko campagnal ndax ñoom chaque jour bu kenn waree jóg dañuy am temps nag jamono ñu bu ngeen seetloo seen média yëpp ci loolu la ñuy nekk parce que daf leen a intéressé doy ni France 24 daf leen a intéressé bi Ablaye Wade ñëwee ñu ne oui Diouf il faut aller parce que la population ne veut plus de toi maintenant ils veulent un changement et il faut être d'accord avec l'avis du peuple fekk na yëpp dañuy fen ñoom la ñoo ne ci ginnaaw ñu daal di jël Wade daal ñu koy jox ñu daal di jël Wade ndeysaan Wade nag ne leen amul problème accepté naa lépp lu ngeen bëgg naa leen ko defal ñu leen ko Senghor Diouf defalee dinaa ko defee noonu amul benn problème coquette rek ngeen may jox dinaa leen ci défilé lu am jëm amul benn problème nangu condition yëpp nag moo tax ay jamono du ngeen ko dégg mu ne leen man bokkoon naa ci maçon yi daan tabax kër mais bokkatuma ca parce que yooyu yëpp dañu nekk ay conditions ñoom dañ leen ko doon defloo bala ñoo dugg il faut accepter les conditions à chaque fois moom tam ñu daal koy jox ndeysaan mu daal di dugg ñu daal koy jox coquette nag moom Wade bandi la nag mu commencé di défilé suñu paa bu ñàkk karaw bi sa waay di doxal ba ci yàgg jékki-jékki damm tànk coquette bi mu damm ci benn talon damm bi boo ko déggee mooy maanaam dafa commencé woon trahir seen mafia di leen jaay ju koy bandi moom Ablaye Wade dafa commencé woon di leen jaay ju koy bandi c'est que da di mag rek ndeysaan mais bi mu commencé di fipp noonu bu fekkoon jamono jooju sa xale la dina xaw a def fii lu tane mais booba mag la ñu ne ko Wade kaay ñoom français yi de ñu ne ko xam nga yow da ñuy jaay ju koy bandi xam nga waxante woon ak ñun lii yaa ngi ñuy commencé trahir suñu mafia ñu ne deeta waaye nga jël base français ba tëbal leen ñu génn Sénégal nga commencé dañuy jaay ñun di defante ak ñun te ñun ñoo la teg fii comme nag yow nee nga ñun ngay defanteel di nga xam ne lépp dëgg la dañ la génne ci réew mi teg fi ñun ki ñu bëgg jamono jooju avant même Ablaye Wade am ak ñoom problème xamoon nañ déjà ne Mbërëng Ndeye Sall moo war a nekk successeur bi ils avaient déjà programmé que ni Mbërëng Ndeye Sall mooy nekk successeur mooy toog en général lu ngeen seetlu toujours premier ministre yi parce que déjà bu fekkee président am na ñoom ñooy jàpp ba nga fal président premier ministre mais premier ministre ba nga ko commencé fal premier ministre ñoom commencé nañ ko jël étant leur élément day xel di dem foofu di def ak ñoom ay conférence day xel di dem foofu noonu di waxtaan ak ñoom ay waxtaanu biir day xel di dem foofu di waxtaan ak ñoom ci ay yenn procédure parce que xam nañ ne moo war a doon successeur ils avaient déjà tout préparé jamono jooju bi Mbërëng Ndeye Sall ñëwee ñu ne kon léegi nañ campagnal Mbërëng Ndeye Sall pour mu remplacer Wade yéen a ngi fàttaliku bu muy daw dem ci kër sëñ Baara da ngeen yaakaar ne dem kër sëñ Baara googu noonu xaalis bi mu sàccoon milliards yi mu sàccoon moo tax ñu koy dàqañ ba mu sàccee milliards yi Ablaye Wade pourtant ay nitam ñëw nañ ci moom ne ko yow gis nga Mbërëng Ndeye Sall mi ngay àndal kii baaxul bëggu la te daf laa dara jëlee ci réew mi Ablaye Wade mu ne leen déedéet da ngeen a fiir rek da ngeen a fiir doo nga tax ngeen may xañ sama doom ji Mbërëng Ndeye Sall yaay doomi xaram yaa bon paa ñàkk karaw ne leen déedéet da ngeen a fiir rek ngeen bëgg maa dàqale ak sama doom ci sama doom bi nekkul daf maa bañ ndekete booba effectivement li gars yi di wax paa ñàkk karaw dëgg la Mbërëng Ndeye Sall ko bëgg ko daf doon booba jamono jooju commencé na jàpp confiance ndax commencé woon na waxtaan ak nasaraan si ba ñu gëmloo ko ne incha allah yow yaay nekk successeur bi moom loolu waxoon nañ ko ba pare ci la commencé nag ëppal wax na tubaab bi wax na ko mais gëmu ko doyul woon de ci xaalis bi de dafa bëggoon rey
paa ñàkk karaw ay pexem rey paa ñàkk karaw moo ko taxoon jóg da ko noonu reylu parce que boobu yàkkamti na paa ñàkk karaw dem ba mu jël gouvernement bi paa ñàkk karaw xam ne nag jamono ji tubaab bi tëkku nañ ko te doomi xaraam ji lañ fi bëgg a teg muy mbërëg Ndeye Sall mu ne man damay jël sama doom teg ko la ma amoon comme projet ak yéen ci Sénégal mu dem yeggalil ma ko français yi daal di jaar takk seen rajo yi Sénégal peuple bi ndax di ngeen nangu lii merci pour Sonko est-ce que di ngeen nangu mu toog ci nguur gi bëggatoo leen ko mu war a jël doomam di leen ko jox Sénégal jug leen ngeen yeewu seen dëkk bi du dëkk mu royaume France 24 la de mooy promotion de merci pour Sonko seetaan leen xa fàttaliku leen bu baax li ma leen wax jamono jooju seen média yi matin midi soir ci loolu Ablaye Wade la ñuy nekk guddi ba ngoon jot bëccëg ba guddi ci ay Ablaye Wade la ñuy nekk pourquoi il veut forcer les Sénégalais à mettre son enfant au pouvoir? Le Sénégal, c'est pas un pays de royaume. C'est le peuple sénégalais qui doit prendre leurs décisions. C'est eux qui doivent choisir leur propre président. C'est pas à lui de faire ça, de attaquer Wade matin, midi, soir, de attaquer Wade matin. Parce que bobo dañoo méré Wade bëgg def seen règlement de compte ñoom français yi. Parce que li Wade dama ko kat bi moo leen naqari ndax sa waay daf leen commencé woon nag jaay ji koy bandi. Commencé woon vipp commencé woon def woon benn révolutionnaire commencé woon trahir seen mafia moo tax ñu sot ko. ça fait que nag sénégalais jóg waaw moom kay moom duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba ñun moom yoruñu réew doon nante xam nga Sénégal nag benn nopp la li nga koy gis nii sénégalais moom suñu jikko dañoo nekk benn nopp yoruñu réew doon nante lii kay moom kenn du ko fi jaree moom duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba waaw nañuy changé président waaye doomam du fi toog booba ndeysaan xanaa xamoo bëri Ndeye Sall gars yi xëruñu woon ci moom xëruñu woon de xër nii xër non xëruñu woon noonu au début parce que boo seetloo ñi ko topp ñëpp daanaka ay maire lañ ak ay paa yi nga xam ne dañoo sonnoon ci Wade ñu dem la nga amu ci moom mais jamono jooju boo seetloo jeunesse daanaka jeunesse falu ko ay màgget rek ko fal ay peek ay maire ñoo fal bëri Ndeye Sall waaye saaga leen fii ba suba li may wax moo leen naqari di ngeen day seen tuba yi ay paaki maire yi nga xam ne ñoo sonnoon ci paa ñàkk karaw ñoo fay bëri Ndeye Sall ñoo ko fay fal bëri Ndeye Sall nag yamul ci sàcc milliards parce que nga xam ne bu doon milliards kese Ablaye Wade du ko tëj du ko dàqali pour tëj ko yamul ci sàcc milliards dafa bëggoon rey lu bëri papa ñàkk karaw moom bëri Ndeye Sall bi ko nag bi nga xamee nag wax Wade ñu koy jege wax ko ñaari yoon ba ay ñetti yoon ne ko kii maytu ko gëmu ko mais dafa am benn jour mu am ci preuve ci la dàqajee ndeyam nag bëgg koo tëj jamono jooju dafa daw ba boo gisee poxotaan boo ko tegoon ni poxotaan teg paan bi dina feesal ndox bëri Ndeye Sall taw yu metti daw kër sëñ Alaaji Baara ne ko dimbali ma ngir yàlla di wax bay jooy ba toog fi mu toog mu ngi jooy wax ñàkk tooy xep ne ko dimbali ma bala mu maa tëj ngeen yaakaar ne booba milliards yi la du milliards yi de booba dafa naroon rey paa bi yëg ne daf ko bëgg a rey kii dafa bon ku yées a ngi nii ku bon a ngi nii man kii damay toog ba ci ma ne man xol bi mu yor laa mënul xam comprendre est-ce que kii dëggante njaay origine am sénégalais la quoi noonu média français yi ñoom ñoo fi génne Wade ñoo fal bëri Ndeye jamono jooju chaque jour ñu ne Wade warul def lii na dem abal ñu doomu bi mu fi bëgg a teg sénégalais yi bëgguñu ko booba ñoom dañoo am mer ak règlement de compte bu ñuy réglé ak paa ñàkk karaw ñu daal di génnee sawaay ñu xëcc Macky teg sawaay ñëw ne leen mu leen am lu leen metti caga ju fi masa jaar maa ko gën a doon caga mu leen am lu leen metti lu ñu leen masa défilé ci coquette yi tey dinaa leen défilé lu am jom gars yi boobu jël nañ coquette bi ci Wade dem yóbbu coquette bi arrangé ba coquette bi normal ñu jox ko Macky Sall ne ko téyel léegi yow yaa koy sol yaa koy défilé sa waay ne leen carrément na seen xol sedd di ngeen kontaan ndaxte moom bi muy falu dafa amoon ay support wax naa leen ko fii gëmoo leen ma nee naa leen fi ma dëkk même pas 150 200 mètres 250 mètres yooyu environ quoi au plus loin société boo xam ne bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo financé mbërëg Ndeye Sall fii ma nekk ci Suisse wallahi azim ay kilifa yi ci seen jëmmi bopp ñoo toog wax ma ko du ma wax nag exact ban la mais kilifa yi ñoo toog ak man nii ñuy waxtaan benn ci kenn kilifa génn na carte Macky Sall ba tàllal ma ko ma ne ko maire dama la rus ngir jëmm yàlla mu ne ma ne ko dama koy rey dem tëddi ko kasaw maire mu ne ma ma ne ko kon yow xamul li mu def ci Sénégal gi yëpp di ko expliquer ci la commencé rek moom tamit di ubbeeku di ma expliquer ne ma société bi ñu koy financé dafa ñëw ci fii nga di dafi feet la fi def feet bi mu fi en tant que boobu ministre la de yow imagine nga nekk ministre commencé nga dèjà di yoxasu ci international bi dinaa leen jàppal leen maa war a jël réew mi su ma jëlee réew mi dinaa leen defal li ngeen bëgg imaginez vous bi muy ñëw fii ni booba li ma lay wax ni booba nekkagul président
booba ministre la déjà mu ngi doon wër de battre campagne au niveau de l'international. Ça veut dire qu'il savait très bien qu'il allait positionner après Wade. Il le savait. Kon loolu la leen di wax ne leen moom day xam avant muy ñëw au pouvoir day xam ne français ñoom moom la ñuy jàpp moom la ñu fi war a teg donc il faut ngeen gëm ma ndax bi muy ñëw fii li ma lay expliquer nii kilifa yi nee nañ gis nga jour boobu noonu kenn ci kilifa gi nee na ma yàgg naa dem ci ay maanaam rendez-vous gouvernemental quoi ba ci ñi nga xam ne ci gouvernement suisse lañ bokk yàgg na dem seen ay rendez-vous yeeg seen regroupement yeeg seen daje yi mais nee na moom bi Mbërëng Ndeye Sall ñëwee fii fête bi muy organisé nee na li ci génn ci xaalis nee na moom ba mu nekkee fi ñaata at mosuñ ko teg bëtam tubaab nee na ba mu juddoo ci réewu Suisse gi ba màgg masul gis un personnage politicien buy def retrouvailles financé lu doy ni xaalis bi Mbërëng Ndeye Sall financé jour boobu nee na jour boobu noonu non seulement hôtel bi ñu jël seer gi mu seer mais nee na délégation yi mais nee na lekk yi bagage yi décor boobu mu ngi leen di jaay que ni moom dafa xam nga si que moom doomu xaar la alors que dafa arrogant quoi boobu mu ngi leen di war na leen woy ñàkkul dara quoi que ni moom xam nga dañ naan kon ku génnee ay 50 milliards bu la lebee 20 milliards wala 70 milliards war nga koo may lebal boobu mu ngi bëgg gars yi am ci moom confiance. xam nga wax naa leen fi benn affaire boo xam ne gëmoo leen ma te barki Cheikh Ibrahima Fall dinaa ko waxaat ko tey lu mel ni Babylone mi 09 99 exemple dama lay jox exemple bu ndaw gis nga compte TikTok yi ngeen ubbi nii donte defuloo ci sa tur defoo ci sa sant yaa may dégg defoo ci sa photo defoo ci sa dara xanaa xamoo leen compte bi li ngay ñàkk fay ko koy xeeb ni yëpp pour localiser la ci xam exact yow yaay kan xaaral ma xool. c'est-à-dire téléphone rek laay woote xam nga laa soxla donc sa profil rek lay envoyé tey bu envoyé profil bi wut na Sëriñ Tuubaa xoolal gars yi cybercriminalité daay ma wax dañoo xarañ de lii dañoo ko romb c'est que yéen a ngi bëri da ngeen di yor seen compte yi xam nga lu ma la di dugg ci compte nit yow mi nga xam naa ne ku ma xam nga mais li ngeen def nii yow imagine léegi ma joxe ko woon tey jii ñu génnee ko ñu ne ma ndeysaan Mbay Sekk la wala diw mu leer na ñoo ko bokk nga yaakaar ne yow su boobaa après man damay am lu may dellu ginnaaw su boobaa bàyyi leen tooñ la technologie dafa garaaw léegi même boo ko jëndee ubbeewoon ak numéro Tigo sax ba sànni ko mën nañ la cee localiser exact xam yaay kan parce que loolu pour xëy na ñenn ñi amul accès bi day metti ci ñoom mais man fier romb naa foofu man il suffit un appel ok diw maa ngi la yónnee léegi ñaari profil yi vérifier mu ko parce que sëñ Fallou Mbacke ñu defal ma ko wallahi azim fier romb na foofu. rob ma de toog naa damay jël temps di rang di xaar ay kañ lañ may xoolal nangam non damay coup de fil lay wote ci saa si balaa 5 minutes ñu dugal ne ma diw ak diw la arrêté bàyyi leen di yee saytaane fu mu amul place foofu la am fu ma yem ak yow doomu maa daf fëkkee non wër na rasul la ñoom xamuñu loolu na ñoom dañoo con quoi pour ñoom compte TikTok boo ko ubbee nii rek yow defoo sa tur defoo dara quoi yow c'est fini quoi kenn mën la ci localiser arrêté parce que vous êtes bête jàngoo leen moo tax seen xam-xam soriwul laaj leen non kafa ma wallahi asim seen compte yi nii même bu fekkee da nga ko ubbee numéro Tigo ba sànni ko sax mën nañ la ci localiser non babi barki sëñ Fallou Mbacke Suisse laa ne xam nga dèjà lii ñu bëri mu ngi leen def problème man nekkuma Italie bu ngeen xamul da ngeen di laaj Italie day am na ñeenti làkk yu fa nekk soo duggee ci sama compte nga wàcc ba ci suuf di nga xam ndax Suisse laa ne wala newuma Suisse man néew ma fii di wóoral ak confirmer fu ma nekk ak fu ma nekk man ñu bëri xamuñu woon sax ne maa ngi Europe parce que man yooyu ça m'intéresse pas ndamoo ma loolu tiitaroo ma ko je suis là juste pour une mission te dama ñaan yàlla mu gaaw jox ma dellu fa ma jóge woon. da ngeen a con quoi bu ngeen xamul da leen laajte Suisse fii ñeenti làkk lañ am allemand mooy numéro 1 français mooy numéro 2 italien numéro 3 romanche bi ñëw nekk numéro 4 moom lañ séq fii. képp ku frontière ñi gën a jege Italie dañuy làkk italien ñi gën a jege France la ñuy làkk ñi gën a jege Allemagne la ñuy làkk noonu lañ ko tracé seen bopp donc boo xamul da ngay laaj waaw perché io parlo italiano perché di qua parliamo italiano demal ci internet nga def Suisse ñaata langue la am bu la jaaxlee da ngay dem internet nga ne ñaata làkk la waa Suisse di làkk comme ça tu vas voir di nga xam arrêtez s'il te plaît. xam nga dèjà nee na ma dama la doon ruube rek bàyyi leen tooñ baaxul parce que maa ngi woon suma concentration débat bu correct s'il te plaît xam ngeen rek lii tax
su ma nee du ma saaga damay jéem a kuul booy ñoom ñooy ñëw di la tooñ man damaa xamul lan mooy seen problème. jamono ji xeex bi di met da nga daan gis ku dugg yow nangam taanal sa ndey doo sénégalais gambien nga ma ne fa di saaga sa ndey ndekete ki ma koy wax patriote bu mag la de nee na moom naa doon saaga rek moo ko ci neex quoi day xool day toog jabar ji toog mu ne jabar ji kaay fii yara ngi live ñëwal ñu ma tooñ ko ndax mu saaga ñu sauf que boo fa nekk di leen saaga ñoom ñu naan dégg naa ñu toog seen salle naan keng di ree lan moo leen neex ci yooyu quand même au fait à la finale lan moo leen ci neex comme si que yéen ay maso kës ngeen quoi may toog def débat bu tranquille neex arrangé wu leen quoi ah nay xëcc di tëb lëmbal Ibra Barada yeeg ñokket yeeg yooyu moo leen ciy neex waaw mais bu dee ñoo bokk kañ ba ci lan su may def dara bu fekkee neexu la am nga droit bañ ko vi su fekkee ne fa ma far nga far ah ma soeur ñu ngi lay encouragé c'est fini waaw boo ma nammee bind ma ci suuf xam naa suñu waa booy waa école yi la da ngeen a mën a tooñ da ngeen ma yàggal nenn quoi voilà donc Birame Ndeye Sall bi nga xamee ne mu ngi wàcc boobu en tant que étant un ministre pour wane leen ne il était sécurisé xamoon na ne carrément il va prendre le pouvoir ñëw na fii Suisse wallahi azim fenalu ma ko mais li ci gën a garaaw mooy que ni bi mu ñëwee daf ne société bu mag la nag société bu mag a mag loo xamante ne ci wàllum lu ñuy dox fii ci Suisse loo xam ne Suisse gi yëpp xam nañ ko dafa am doole mu ne ñooñu nañ ko jàppale dafa war a battre du yàgg dara ay campagne pour def ay demande présidentielle pour jéem a jël place Wade mu ne ñooñu nañ ko jàppale jox ko financement bis bu jëlee réew mi dina leen taxaw def en collaboration liggéey ak ñoom mais li ci gën a garaaw mooy ñoom dañ ko teeru jour ñu def fête bu rëy bi mu fi ñëwee moom moo organisé fête bi xaalisam la ci financé moom nekkul ne ñoom ñi mu ñëwoon moo financé fête bi moom moo financé woon fête bi pour recueillir ay investisseurs pas société boobu kese amoon na yeneen kilifa yoo xam ne ay yeneen société lañ yor mu ñëw defal leen fête pour recueillir ay investisseurs et que mu def fête bu am de déedéet dégg naa fête bi lim ci génne ci koppar kenn xamul nu mu toll gars yi jàppale ko ñu jox ko mais li ci gën a garaaw mooy que ni kilifa gi moo ko wax ci gémmiñam mu ne ma ba mu faloo ba léegi laa ko gëj a gis ba mu faloo laa ko gëj a teg bët li mu waxoon ne dañ ko waroon échanger na ma ko waxee woon ak na ma ko bëggee woon defu ko merci beaucoup Rosaire merci mon frère maa ngi lay nuyu di la ziar di la big up lu bari doole promesse yi mu defoon ak société bi ma lay wax fii ci biir Suisse mu xoolal defu respecté wul seen accord respecté wu ko li ñu wax li mu leen digoon defu ko il les a trahis waa ji mu ne ma fier ma ne ko mu ne ma seen waajooju warkat la de mu ne ko kooku de jamono ji Sénégal ñu ngi koy dugg teegu xam ne mu ne ma ne ko ci biti lañ koy dàq mu ne non xamoon naa ne kay du fa yàgg ndax dafa mën a fen warkat la nasaraan bi moo wax lii ci gémmiñ mu ne ma sawaay warkat la kon yow naka ngay nekkee ministre nekk ko président déjà yow dem nga di recueillir ay investisseurs biti kon il savait très bien que dina dem ma sa song ji li nga xam ne mooy Wade français yi nag jàppale ko gunge ko supporté ko yaakaar nit lañ sénégalais jug foofu jamono jooju gestu nañ comme bëgguñu doomum pa ñàkk karaw ñu ne kon kii ndaqara paayen bi moo fi des bëxëra bët bi dëxër buuj bi moo fi des moo tax ma ne leen dañ ko fal ci erreur merci beaucoup Roger bi mu ñëwee nag il avait beaucoup de règlements de compte à faire pourquoi à cause de Wade li mu dam mu koketu waa France gi à cause de Wade li mu commencé woon trahir mafia waa France moom Macky Birame Ndeye Sall loolu dafa bokkoon ci lu ko metti moo taxoon mu ko doon vengé wu ak lan li ko paa bi bëggoon tëj pas pour les milliards volés c'était parce qu'il voulait tuer Maître Wade découvrir ko mu daw dem ci Cheikh Bara sëñ Bara Mbacké uti fa refuse c'était pas pour l'argent na leer c'était parce que dafa bëggoon rey Wade découvrir ko yooyu yëpp nag la boole ak haine bi nga xam ne français yi ñoo ko yónni pour mu règlement compte ci kaw ki nga xam ne mooy paa ñàkk karaw ndel fondang jabari bukki moo tax mu jël doom ji ne ko ràpp ci kaso bi ne doom ji daa sàcc c'était un règlement de compte kii dafa yàgg sadik mu jël doom ji ràcc ko ci biir kaso bi c'était un règlement de compte tombeeg moom it comme fuyee nañ gis nañ ne loxo bi setul rek mu daal koy boole taxañ daal ko dugal ci biir kaso bi Wade fu ne nag dem na fa dem na ba accepter ay conditions yoo xam ne bëgg ko woon sax def na ko ngir lan ñu ba doom ji mu dem ca français yi di jaabante français yi nan kon lan sañ nga fay ñëw fii naan da ngay ñaan njekk pour ñu wax ak Birame Ndeye Sall mu bàyyi sa doom yow lan nga ñu fi def du ñun nga doon trahir suñu mafia ñun nga doon trahir suñu mafia
yow paa ñàkk karaw comme mbërëg ndeysaan tëj na sa doom nag ñun duñ ci intervenir suñu yoon nekku ci sa waay di jaabante France ndeysaan paa bi de fu ne mu jaabante fa koo xalaat rek ci àdduna koo xam ne yaakaar naa ne bu demee fa wax ñu ba doom ja ndax dafa bëgg doom nag xam nga dañu ngay doo dégg ñu naan njombor lay njombor dañ ko doon wax xam nga njombor day bëgg doom fu ne paa bi dem na fa di ñaan njekk ba ci am na dossier yu bëri yoo xamante ne xolal mbërëg ndeysaan la jobloo na ko paa bi ngir bëgg rek pour ngir ndeysaan paa bi accepté ko signé ko pour bëgg rek ñu libéré doom ci te nekkul woon décision pour wanal leen kii doomi xaram gi mu doomi xarame du ko nit ku baax ñun du farfaroo tax ñuy wax du farfarloo moo tax ñuy wax sa waay moo nekk nit ku bon fu mu mas a jaar yëpp ñépp a xam loolu ci moom ñu bëri ngi nii ci Europe bi partenariat yu bëri yoo xam ne déggoon na leen ñu bukk ba mu tàkk mais amul kenn ku mu ci respecté say accord amul kenn ku mu ci respecté say accord léegi nag comme yàlla dafa def moom mu nekk ak ñun ci réew mi dëgg ñu ay modèle ba mu ñuy campagne dañu fen nag naan ñu consommation locale ndeysaan uude yëpp jug daw vote ji jaaykatu gerte ga dem vote ji jaaykatu si démb ba sax daa dem vote ji ndax dégg consommation locale comme étant en politique jaaykatu soow ba sax daa dem vote ji sàmmkatu nag ba dem jote ji ndax jàpp na consommation locale ñu ne déete waaye mu laxas ci Sénégal émergent un texte écrit par les blancs c'était pas l'idée de Macky Sall c'était installé par ces occidentaux ñoo ko bindal c'est eux qui dirigeaient le pays pas Macky même c'est eux qui dirigeaient Sénégal émergent fan nañu yóbbu urgence de lañ mujjee yuuxu ba ñëpp daaw wul si ñoom black and white merci beaucoup émergent urgence de lañ mujjee classe ak fer gi toog Europe Suisse yuuxu waay wooy jóg leen nañu génn xeex ku nekk di yuuxu ndax boobu moom moo ñu yóbbu ci urgence bi il a trahi la mafia il a trahi il savait très bien même qu'il allait trahir parce que c'est un élément créé par ces imbéciles encore d'occidentaux il n'était pas un vrai Sénégalais ce gars-là parce qu'à cause de l'argent il y a des gens yoo xam ne à cause de l'argent ils sont prêts à vendre même leur âme moom ci catégorie boobu la bokk moom xaalis nag lu ko jaral lu nekk de xaalis li mu ko jaral dafa bari ba ci benn affaire boo xamante ne ñu bari moo tax des fois su may gis nit kuy nelaw damay bëgg a waslu ak waxtaan ak moom rek mais duma ci sori ndax Sénégal même ba ci li nga xam ne mooy système éducatif bi suñu programme études yu ci bëri depuis des années ak kii lay jóge c'est les Français ñoom ñoo doon bind ñoom ñooy bind barème bi ñooy bind programme bi yóbbante ko soi-disant des professeurs au niveau de l'université ñoom finition rek la ñuy def jox gars yi bu ñu waxee ñu ne ay c'est les professeurs yu nekk université ñoom ils préparaient tout le programme c'est archi faux. Ce programme-là créé était venu des Français ñoom ñoo doon créé suñu programme d'études mu nekk CI CP C1 CM1 CI CP C1 C2 CM1 6e 5e 4e 3e seconde première terminale ba ci université c'est eux qui créent tout ñun ñoo doon bind programme bi moo tax programme boo ko gisee daanaka wax ñu la ci dara lu jëm ci Sénégal loo mën a dégg boo demee CM2 ñu commencé jox la apéritif merci beaucoup Black and White apéro lañ la jox apéro CM2 ngay toll dégg sa maam la Joor Jóob sa maam la Joor moo fi xeexal tubaab bi sa maam a fi wax lii sa maam a fi def lii Ngoné Amadou Sabel de ma dëj sama Kumba Ndofène Diouf yow de moom nangam ak nangam sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall ay maam c'est Omar Foutiyou Tall ca falaise da bàyyi Njagara ga ay yow nangam ak nangam expliqué nga ŋaan yaa ngi dégg ba ci système éducatif bi dañu cee naxee ci côté boobu ñoom ñoo doon programmé tey bi nga nekkee CM2 dañ la doon jox appel nga commencé ñaan ay yow man de kon war naa dinaa xam kon sama maam la Joor nam defoon ay sama maam yëlli mën a faal de sama maam Sévre dinaa jéem a xam jaar-jaaram moom de dañ wax ñii dinañ moom kay moom falaise ba Omar Foutiyou Tall ndeysaan nu mu dem ba nu mu def ba réer ca falaise ba ca bàyyi Njagara dégg naa de boo fa demee si da ngay dégg ba léegi kurus ba ñu ngi ko naan ko tok ñu ne nangam ñu commencé di la wax ci Sénégal am na kii phosphate nangam ak nangam cofal la ci tuuti nga yaakaar na yow ils vont élargir nga dem 6e collège ñu commencé di ko bës di buux duñ la sax wax lu ci jëm duñ la ci wax lu ci jëm nga dem 5e jëm 4e bay dugg 3e ñu lay waxi exposé di la wool ay Molière ñu la suñu yoon ci ay Molière pour wane la fen giñ mën a fen ak duul giñ mën a duul ba ci professeurs yi lay jàngal sax maîtriser wuñ lañ lay jox
benn jour dama am exposé ñu jox ma ne ma demal nga def exposé ci la sur la vie de Molière dama leen di waatal de te yàlla li may wax xam na ko xam na laa def dew ma ci man parce que yooyu j'étais toujours contre man je me raaj dama doon xeex ak ñoom ci école bi loolu moom xam nañ ko ci man waaw dama doon siisu dama doon kaas dama doon jébaane may say ma dem war a jiw ma livre dew ma bibliothèque aw ma sax seen base en quelle année est né Molière lan moo nekkoon liggéeyam ndax am na jabaram amoon na doom jël yenn petite information ci Molière mais xam nga lu ma ci def maa jël expo topp na leen déggoon naa Molière nee nañ moom kay nangam ak nangam dégg naa nangam ak nangam yokku ci ay sos yoo xam ne liiruma ko gisuma ko base daal laa jël la ca des yëpp dama ko ci ay ñambaas soi-disant xool jëmm ji di wax rek di wax di bind mais gis nga comment ça fait-il que ma dem exposé ba lire ko prof bi jóg di tàcc wa c'est la meilleure exposé de on a eu pendant toute la soirée ma ne sama xel subhanallah kon moo am professeur bi lay jox sax yow daf lay leer na professeur il a jamais eu le temps de lire la vie vraiment de Molière parce que bu doon loolu la kon la ma tambaambalu la ma science nii di xool jëmmi Molière bi di xalaat di wax loo xam ne man liiruma ko gisuma ko fenn comment ça fait-il que mu jóg di tàccu à part man les données de son date de naissance ak quelque chose yooyu rek moo ci nekk dëgg la ci des yëpp dama doon toog di xool jëmm ji di imaginer rek de narration rek comment ça fait-il que j'ai eu la meilleure note en cet exposé comment ça fait-il que mu jóg di tàcc ne c'est la meilleure des exposés comment ça fait-il c'est parce que même le professeur là il maîtrise même pas ce que c'est que la vie de Molière bu ñu fontoo il se fout de notre gueule depuis à l'école moo tax booy yu bëri dañoo nëx xel ndax à cause de ça ñu bëri dañoo yéex a yeewu à cause de cette mauvaise comment ça dit éducation ay guerre froide baag guerre chaude baag ah ñun la suñu yoon nga dem 3 heures du ndox waxi nit boobu nag dara metti ma ci li ma gën a metti mooy xaw ma nag am na ñoo xam ne xëy na terminal lañ koy defee mais ñun première lañ doon commencé def li nga xam ne mooy philosophie école privée bu ñu nekkoon première ngay commencé def li nga xam ne mooy philosophie muy matière bu garaaw boo xam ne booy yu bëri Sénégal dofloo na leen ah naataa gars yi di ko comprendre booy yu bëri dofloo na leen Sénégal li may wax ko weet demal nga def enquête soit sa benn frère wala yow sa jëm bopp wala keneen ak keneen wala sa xarit boo xam ne def na ko lu ni mel am na ci ñoo xam ne daan nañu woon sigg seen xool seen ndey du ñu sigg xool seen baay philosophie tax na dañuy dem bu mujj dañuy taxaw si ay waxee mu ne la dañ maa jur dañ laa jur sa baay wax nga ne ko dañ laa jur dañ maa jur philosophie il a fait ces dégâts là à cause de quoi parce que la philosophie en tant que matière telle quelle il y a de positivité à l'intérieur dafa am lu ci positif parce que bu la neexee tey nga ne sunu maam dañ daan philosopher parce qu'il était capable de parler ils étaient capables d'accrocher sur le moi de dépasser le moi d'accrocher sur le moi pour pouvoir parler avec les gens c'est de la philosophie il philosophait aussi mais lan moo tax ñu war cee rax loo xamante ne bokk ci en tant que dëkk bu ñu ne 95% des musulmans tu dois avoir une matière de comment c'est d'éducation booy taxaw naan kan Dieu il n'existe pas yàlla amu fi ay naxi kese la am yenn booy yoo xam ne con yoo xamante ne ils étaient commencé naan di non Freud du nit Freud dafa mel ni yàlla la Freud nangam ak nangam kii ñëw ne la Descartes nangam ak nangam kii ñëw nga gis booy ku nekk di wax hey Freud li mu wax Descartes man sa citation bi nangam ak nangam nga gis booy yoo xam ne dañu commencé woon di jël waxu philosophie yenn philosophie négatif yi daañu jël seen ay wax di ko dëggal di ko positivité nga gis booy yu toog oui mais peut-être yàlla amu na parce que ñun gisuñu nga gis booy yoo xam ne yow mais ils étaient des gens yoo xam ne ils étaient tellement éduqués ils ont commencé à péter les plombs à cause de cette matière mais ñi nga xam ne yàlla may na leen il faut nga am maîtrise buñ la ko joxee nga xool la ca bon tibb sànni la ca baax nga jël ko ëmb ko ci say loxo comme celui qui disait je me rappelle pas encore le nom que c'est du Freud waaye kii bi muy wax naan le monde réel et irréel parce que le Sénégal maanaam c'est suñu dund bii nañu waxante dëgg tey ku jàng alxuraan di nga xam ne ça c'est un monde boo xam ne c'est irréel c'est pas la vérité am na lu ñuy xaar yoon man xiyam ça existe les gens le savent très bien kon buy défendre tey jii benn philosophe buy défendre li ni mel
Ça veut dire que cette personne-là, il était un philosophe positif qui était en contact avec le bon Dieu. Il sait très bien que Dieu, il existe. Il a parlé de ce reflet du monde réel. Kon kooku genre wax yooyu res mënees nañ ko comprendre mais kii taxaw naan laan yàlla amul ak nday nangam ak wax yoo xam ne boy yi mën na la ñu bëri dañoo cee téppéeral wallahi am na ñoom dañ daan yegg sax ba ñu dem ne di leen yóbbu rafetali mbaaw pour ñuy jël ay garab qu'est-ce que c'est que ça et tout ça là dugal nañ ñu ko ci suñu game ñun suñu dund Sénégal loolu yëpp nag objectif bi ñu ci amoon mooy ralentir l'esprit de cette jeunesse, ralentir l'intelligence de cette jeunesse sénégalaise pour ne pas vous laisser réveiller, pour ne pas vous laisser réveiller. Bari na ay anecdote yoo xam ne da nga daan dégg maire di ko wax paa yi di ko wax xale bu mag di wax da ngeen a war a nopp mag xale warul jël jotaay ci kàddu ci jotaay mag même xale bu amee pensée ci jotaay mag di warul cee jël kàddu pour wax xalaatam dafa war a def nii rek noppi warul wax ñu ne déeta waay ngay toog daan dégg ñaan xale da ngay yéeg ci kaw garab mag ne ci suuf di gis lu ngeen gisul su mag ñi di wax da leen déglu ñun xale yi yéen xale yi da ngeen a war a déglu man nga yéeg ci kaw garab mag nekk ci suuf di gis loo gisul waaw mais man dafa am lu may laaj jamono ji ñuy jàpp bu mu rek Ndeye Sall di ko dóor ci diggu dëkk bi ñaata mag ñoo nekk ci kaw garab bi ñun xale yi ñu ne ci suufu garab ñu naan leen wàcc leen ñu bañ anecdote boobu moom dégg gëm naa ne Sénégal waratuma ko fa dégg de ay xale day ne ci suuf mag ne ci kaw di gis loo mag day ne ci suuf xale ne ci kaw yow mag ñi di gis loo gisul xanaa kon yéen kàddu yooyu noonu jamono bi ñuy dóor Marième Ndeye Sall di ko génne ci réew mi xanaa jamono jooju xale yi affaire suñu borom daan dëppoon carte gi xale yi ñoo nekkoon ci suuf di séen loo xam ne mag ña ne woon ci kaw jodd garab ga toog fa di muccaat bool bi xale yi nan leen wàcc leen papa di wàccal et yaay di wàccal yi ngeen di yoon wi ngeen jël baaxul de Marième Ndeye Sall mi ngeen àndal dina leen dugal ci pot de wàcc leen te ngeen jóge ci li ngeen nekk ngeen wuyu su ñun xale yi ñun ñoo ne ci dëgg billaay réew mi yàlla ñun la koy dénk barke sëñ Touba Mbacke Ousmane Sonko moo fi doon président wala mu fal président papa di wàccal yaay di wàccal paaye na ñoŋ ca kaw garab ga naan ñu wàcc ñu de fii Marième Ndeye Sall la fi ne Marième Ndeye deel tëj di rey Marième deel dóor Marième yaa fi ne Marième Ndiaye suñu président xale yi naan leen papa di wàccal ngeen naan wàcc ñu de ñu tëmbal leen ay xeer ngeen ne du ngeen wàcc ñu dóor leen ay xiiri fas woo leen ci suuf leen wàcc leen ngeen du ngeen wàcc kon boobu ñun xale ñoo ne ci suuf garab bi di gis yow la nga xam ne mag mi yow mën a coll ci kaw garab yow gisoo ko ndax jamono jooju damaa yaakaar ne bu ngeen géntoon lii ñun ñu teg suñu bët suñu kàddu yi bu ngeen ñu déglu woon ñun xale yi leen daan woo gëm naa ne paa yu bari seen gàcce gi dina gën a gàtt ndax konoon di nga doon bàyyi Marième Ndeye Sall ca bàyyi yu njëkk ya di ngeen doon bàyyi Marième Ndeye Sall ca bàyyi yu njëkk ya seen gàcce doon na gàtt waaye da ngeen a ànd ak moom ne coll ca kaw garab ga ñun xale yi ñu toog ci suufu garab gi di leen woo di gis loo xamante ne yéen mag ñoo ñu ne woon ci kaw garab gi gisoo leen ko ñu naan leen ñëw leen yoonu dëgg baa ngi nii ñëw leen yoonu baax baa ngi nii ñëw leen yoonu jubal jubbanti baa ngi nii ñëw leen yoon wi defar Sénégal a ngi nii ñëw leen yoon wi nga xamante ne moo jub pour askan wi ñëw leen paaye na daj ci kaw garab ga ne duñu wàcc de na ñoom gisuñu la ñu gis ñun ñu toog fa di muccaat ëlbatiku naan Macky xale yaa ngi ci suuf de duñu sànni ay xeer ak dóor ay fiil xale yi ku ci génn réel merci beaucoup Sambli ne Marième Ndeye Sall yaa fi ne yaay tëj di tëj dóoral gone yi ne ci suuf dañu woon nii nen na dañuy wan aw yoon dóor leen ku ci génn réel ñoom paa yooyu ne woon ci kaw garab bi ñoo ko doon wax de allahu akbar kon je pense que projet xaw ma seen projet la xaw ma seen affaire yooyu boobu mu baat boobu bëggatuma ko dégg Sénégal xale day ne ci kaw garab mag ne ci suuf di gis lu mu gisul xam leen ne affaire bi ëlbatiku na ndax jamono ji xeex bi yi ñu génn muy xeex bi ñu def ba fal Ousmane Sonko ak Diomaye Faye ñàkk suñu ay bakkanu doom wallahi asim képp kuy xale nekk patron ta nga jaar ci métit gii dalaa war a yokk sa ngëm-ngëm ca yàlla dafa war a yokk sa ngëm-ngëm sa iman da ko war a yokk da nga war a gën a sant yàlla xam ne ko ndekk da suñu borom gëmul nelaw te du jaawale jëfi kenn ak moromam lii rek jaar-jaar bi ñu am dafa war a yee ñu bari ci àdduna waaye am na ci paa yu bëri yoo xam ne aussi war nañ ci mën a jaaree defaru am na ci maire yu bëri yoo xam ne war nañ ci jaaree gën a defaraat seen bopp ndax am na ñoo xam ne tey jii nii ñu ko doon gunge loolu nga xamante ne mooy système boobu noonu tey jii ñu ngi nii ndeysaan des fois damay toog sama xol bi metti
dama leen di yërëm ndax lan dama ne xoolal ma ñii alalu àdduna tax na jamono ji jaratuñ dara ci réew mi abadan daa yi man jaratuñ dara ndax fu ñu génn xale yi xeeb leen fu ñu génn xale yi def leen ko fu ñu génn kenn du leen joxte gëdd ak xew bu yelleef ndax lan yéegoon ci kaw garab ga jàppoon ca mu caat ma bañ leen woowee fii nga xam ne mooy Grand Théâtre dama toog fi def vidéo loolu yëpp maa ngi koy def ngir lan bu dul dara suñuy morom yi bàyyi lañ ñu ngi am benn cër gu ndaw gu ñuy xalaat may leen fier d'être africaine de wóor na yàlla maa ngi ñaan njekk yéen paa bërë ngi day yii mu woo bu leen dem wuy ji ko da leen a nar a exposé jaxase leen ak askan bu daw ba leen fi ndax day dem day génn réew mi pare na ci gouvernement bi bu leen dem yéen APR li ma leen di bañ yëpp ngeen nekk ay imbécile yëpp téye leen seen yaay ak seen papa bu ñu dem ca rendez-vous ba ndax dañ leen a nar a exposé loolu mooy sénégalais sama toj-toj yi ma fi def lépp maa ngi dem waaye lépp lu ma fi def lu bon doomu jaabar bu ma fi rey alal du ma ci sàcc maag gang bii ngeen gis ñu toog ni écran yi tiim leen maag ñoom ñoo ko defandoo moo tax suñu kilifa gi am fulla gu doy ne ko ñëwuma daw ma waxuma ak yow te lu takk ci man dafa dëgg tànkam muy Ousmane Sonko yaay nandite day use may nam ñoom ñu fa demoon ñëpp dañ leen a exposé te pourtant période boobu ñun xale yu ndaw yi ñu ngi toog naan leen bu leen ko def ay waa ji la delluwaat leen ginnaaw génn leen ci li ngeen nekk teggi leen seen tànk ndax boobu ñun bu dul dara dina ñu ngi gis ci xale yi patriote yi nii gis nag li ñuy mën a rumbax na noonu lañ yaroon nag dañoo yaru de xale yi ñoom dañoo yaru moom éducation de base moom perfect waaw dañoo yaru doo ñu dégg ñu fi wax waxu jaamaro ñëw ñuy saaga ñun dañoo yaru suñu nijaay daf ñoo yaru voilà xam nga sama classe ak fier gaa ngi ne gis nga gis mosuma fee xuloo nit mosuma fee saaga nit mosuma fee wax nit lu ko naqari gis nga li ngeen ma gis damaa yaru oustaz Thiep xam na li may wax oustaz Thiep ziar naa la oustaz xam na mosuma live ba leen nit xam benn si ndax mënul génn tey ji ne la fier mas na ma ne duwul merci oustaz Thiep kon nag ñun dañoo yaru waaw ñun dañoo yaru de jamono jooju moo tax ma daan jàng njekk naan leen ay paa yi génn leen ci li ngeen nekk ñun gone ñu ngi ci suufu garab gi de waaye li ñuy gis nii yéen ña ne coll ci kaw garab gi gisoo leen ay waa ji la génn leen ci la ngeen nekk boobu yëpp ndeysaan xam nga ñun dañoo yar bëggoon nañ leen jàmm rek mais ñu ne ak dee duñ ko def jàpp sa mu caat ma di mar bool ba ñi di yëy yaxu jën ya ñi di yëy bopp jën ya ma ne est-ce que yàllaahu billaay oustaz man moo tax nee naa leen nangootuma léegi dégg Sénégal ñu naan xale day nekk ci kaw garab mag ne ci suuf di gis lu mu gisul waaye léegi kon xanaa kon mag bu ne ci kaw garab xale ne ci suuf garab di gis lu mag la gisul loolu de moo xew ci suñu raag bi ñu raag xeex bi ñu xeex nii man ba ma ca génne wër na sëñ Fall dafa yokk sama iman dafa yokk sama ngëm yàlla dama toogaat ma ne alhamdulilahi rabbil alamin ay nekk dul yàlla neen la ay yàlla yaa gore ay yàlla yow xoolal fi ñu jóge ak fa ñu dañu jaar ak fi nga ñu génnewee ma toog jooy ba sama dënd bi tàng mais dafa yokk sama ngëm-ngëm ñun nag xale noonu mu yokkee suñu ngëm-ngëm am na ay mag yoo xam ne daf leen a war a defar leen a war a joxaat xel ci àdduna leen xamal leen ne bu ëllëgatee lii mën na leen a bañ a dalati bu leen àdduna jaralati yenn nii merci beaucoup oustaz et que je pense que actuellement fii ñu nekk nii képp kuy kilifa ne ci gouvernement bi soo fàttalikoo fa ñu jaar ak ñi fi jaar ndeysaan boo ëllëgee di nga maytu xaalis ndax di nga xam ne boo ko defee paa yi fi jóge la leen fekk sa dina la fekk dina dal ci sa kaw dina dal ci sa kaw moo tax c'était une manière aussi pour ñu mën ci ji xale bi jàngee ci àdduna mag mi jàngee ci àdduna affaire bu garaaw dafa metti woon tar suñu borom xool ñu ba seppali ñu nañu comme ay jirim ngeen jirim man suñu borom dinaa leen jox sama loxo merci beaucoup Thierno Dia xanaa xamoo jirim kooku yàlla moo koy sàmmal boppam jamono jot ñun ay jirim lañu woon gisuñu fa woon ndey gisuñu fa woon baay gisuñu fa maam gisuñu fa kenn ku ñu taxaw jàppale ñu ñun xale yi ñun rek ñoo ko raag su ma nee nag am na ay mag yoo xam ne ñu ngi woon ci suuf nekk ci suuf nekk ci mbirum baatin bu ñu xëy suba ngoon jot ñu ngi ñaanal xale yi di ñaanal Ousmane Sonko ak Diomaye Faye yal na suñu borom sàmm leen di ñaanal képp kuy kulluxum patriote képp kuy kulluxum sénégalais buy xeex bañ bërëb génn ci nootal bëri na ay kilifa yu nekk ci suuf merci beaucoup Serif def na ma paaw ka ba yow déggal lii bëri na ay kilifa yu mag yoo xam ne dañoo newoon ci suuf ñoom bu ñu xëyaan rek ñu ngi nekkoon ci raagu baatin bi li may wax sa journée xeex bi dafa bëri woon ay façon dafa amoon xeex physique mooy boy yi doon ndeysaan songoo woon ba ñu dóor leen ay balu fetal ñu wàcc ak boy yi nekkoon ci terrain bi loolu xeex physiquement bi la am na moral bi
ñoo xam ne ndeysaan bu ñu nekkaan ci réseau bi duñu xuloo duñu xeex ay waay jàppaleen si ay yéen dimbale ma classe ak Fatima Fallilo ay yéen jàppaleen Ousmane Sonko Diomaye moom kay bu ñu jëlee réew mi incha allah ay yéen ndeysaan moom kay sa maam da daan wax nee na kooku moom mu ngi woon ci raagu moral bi. am ñoo xam ne dañ daan nekk aussi ci raagu spirituellement bi zahir ak baatin moo tax ku yaakaar ne xeex bi ñu dañ ko zahiree ñëw xëcc fii dóorante tasaaroo saaga ndey kii aw góos kii aw ndeyam kii man ne ko ndeyam kii ne bàyyam ngeen saaga ngeen yaakaar ne xale loolu rek lañ xam xamul loolu rek bi xeex bi dafa bëri ay façon ku nekk ak la nga ca téye woon am na kilifa yoo xam ne kenn mësu leen a dégg ñu génn ci télé wax kenn mësu leen a génn ci réseaux sociaux kenn mësu leen a gis ci téléphone te wóor na Sëñ Tuubaa def nañ ci liggéey bu mucc ayib am na ci ñoom ne daanuñu woon xëy te daaneel lañu kaamil daanuñu woon xëy te wàcce wuñu lu mat fukki yoon ak benn kaamil ngir lan jagleel ko Ousmane Sonko ak Diomaye ak gone yi nga xam ne ñoo bëgg a xeex ngir am lu baax ci seen réew wóor na Sëñ Tuubaa te ñooñu kenn xamu leen moo tax mbir mi sot la woon ku ci nekk danga ci amoon saw lanc ki daan toog di tappate sax du ma sa yëg live bu leen ko xeebal la muy def ku ci nekk danga ci amoon saw lanc léegi nag solidarité boobu noonu ñu àndee woon xanaa xamoo loolu daf ñu may pouvoir doole la ñu may suñu borom xool ñu ba seppale ñu xam ne jirim ji yërëm naa leen xaaral ma jàppale leen te yàlla tax léegi nag solidarité boobu noonu bokk na ci suñu ay gàllaaj bokk ci suñu ay secret booloo nekk benn boobu noonu joppal ma jàpp góor jàpp ñu jéem a mat góor googu bokk na ci suñu ay pouvoir suñu ay secret moo tax may wax chaque jour ne patriote bis bu ñu toogee bay jéem a dugg ci lu doy ni divergence bu ñu toogee bay jéem a dugg ci lu doy ni ay xëccoog jàppal ma jàpp ak xiiroog ñaayoo mooy suñu pouvoir boobu rocceeku na suñu pouvoir boobu rocceeku na ab sirru la te sirru bi xam nga moo nu ko mën a dëgërloo mooy nañu ànd nekk benn rek solidarité jokkalante góor jàppal góor góor jàpp góor ñu ànd jéem a matu góor lii suñu pouvoir la suñu gàllaaj la moo tax patriote yi chaque jour ma wax ko amul dispersion amul réeroo amul xiiroo amul xëccoo man moo tax fan yii ma fi commencé gis ku nekk di naan kii war na nekk député kii mënul nekk député kii war na ko doon ak kii waru koo doon damaa gën a dal ci ñépp nag faraluma kenn faruma ci kenn waaye képp ku bëgg a dem baleen ko mu dem moo tay yàqu wax képp ku dem maa ngi lay souhaiter bonne chance mais kii war na ko doon ak kii waru ko doon muy indi ay wax loolu baaxul ci suñu ay bagages dispersion moomu nu ko loolu dañ koy bàyyi ak waa kër ñàkk jàmm ñooy borom moo tax gis nga leen saa yu ñu duggee ci ruq seddoo 150 000 bu ñu toogee balaa une semaine àdduna bi yëpp yëg ko ndax ñoom dañoo xam loolu dañ leen di fay ñuy encaisser dañuy comprendre lii mooy suñu gàllaaj moo tax suñu borom ba mu ñu xoolee ba seppal ñu yërëm ñu jamono jooju li combat bi di métti métti yëpp patriote koo laalee kenn laal nga ñëpp boo laalee kenn laal nga ñëpp te nga naan romb patriote boo xam ne da lay leeral ndeysaan sax yéen ñaar jubóowu leen sax muy def live di wax ci Sonko nga yëg wax ci Sonko ba ne say wàcc dem sa yoon parce que booba dafa amoon lu ñu bokk te mënuñu ko séddoo te ba léegi loolu ñu bokk nag te mënuñu ko séddoo ba léegi moom la ñu bokk jógewu fi moo fi teg ba léegi moo tax man du ma bëgg di gis ci biir patriote ay diversion waxuma nag ku doonul patriote de ku doonul patriote toogal fee waxal lu la neex defal lu la neex ku la fay fekk tégal la ku lay ignorer la ku lay jéggi la mais en tant que patriote suñu biir tant que bu loolu jéemuñu koo moytu ñu ngi wàññi suñu bopp ci lu bari man moo tax su ma gisee ñu commencé def ay dispersion damay tiit moo tax saa yu loolu amee damay génn ñëpp laay boole nag du ma ci far ci kenn waruñu du suñu affaire nañ ko moytu ngir jëm yàlla man li may gis may pànk nii yëpp patriote bu ma saaga du ma fayu li may pànk bëri histoire yëpp patriote bu ma tooñee du ma ko taf du ma xeloog moom mais bu dee waa kër ñàkk jàmm moom man sawar naa ci ñoom parce que damay xam ne ñii ay nit lañ ñoo xam ne bëgguñu lu baax gis nit yuy dox ci lu baax ñu bëgg a ñëw di leen amer di leen tardel ak di leen diaboliser ba naan yow mii comme bët bu rusul toj wax ju ñaaw du ma ko rus pour dund ko ki yow mais tey patriote ba nga ko doon xam tey patriote bu ma defoon fi lu ma war a def wóor na Sëriñ Bamba da ngeen naan kon fii ragal la du ma ko tontu dama koy ignorer ba ko ci biir parce que ñu ne neen la quoi on est en famille
bañ ak làmmañ nag ñoo dëkk des fois du ñàkk gaañante am mais nañ koy gaaw a éliminer ba mu bañ a nekk luy yéeg ci toile ay waxi coow yuy jóg ba ñu sax dégg ay patriote yaa ngi xuloo wala nangam ak nangam bu caaxaan fàq dëgg das caaxaan fàqi dëgg das taf nit ñi sax man di la laayfal di la kaawal man duma ko def parce que bëgguma ko même bu dee waa kër ñàkk jàmm nga ma lay taf ne di la laayfal toute la journée toog di wax ci yow non dama lay taf dóor la vidéo 5 minutes ana waa dem naa doxi samay soxla defi sama yeneen yitte 5 minutes rek nga ma sàccal moo gën nga toog 3 heures de temps taf nit ki ne danga koy laayfal ban sens la am ban sens dañuy amante yërmande te yàlla tax bu caaxaan fàqee mën nañoo xuloo patriote pànk nañu fatt fépp dañuy def ku nekk ak sa point fort ku nekk ak fa nga mënee ku nekk ak na ngay xeexee tout ça c'est vrai mais bu caaxaan fàqee dëgg des nous ne devons pas être des ennemis waruñu raag man APR yi li ma leen di njambaanal nii yëpp ba chaque jour ma wax leen ko tey ku ma ci romboon Sénégal nga taxaw dama lay nuyu ba pare dóor la are nga wax ma songu la xeex bu ñu paree ma ne la kañ dem doxantu ji lekk c'est bon wala lakk jën parce que damay xam ne dangaa ñàkk jom rek mais malgré tout tu es un frère malgré tout tu es un sœur tey bu ma la gisoon nga romb la gis benn Nigérien bu lay noq wala benn Côte d'Ivoire buy noq benn APR mais boo xefee ma sama xol yërmande man na maa dab ba ma àtte la wala ma xeexal la wala ma sotle la ndax ab Nigérien mooy jàpp di noq sama ndax je me suis dit bu dul dara c'est mon frère sénégalais def leen seen bopp ay nit bañu ñu leen seen jikko moo ñu neexut seen jikkoy baadoo la ngeen yor moo baaxut encaissé moo leen pour di fen di encaissé yow di rot pour sa ndaal yow doo xalaat yow sa ndaalu doom ak sa sët bi war a ñëw suba du ngeen bàyyi ñàkk jom yow ndaal li ngay rot nii instant yi nii ci xoolal ci taat bi la toll ngeen dem gars yi infi di leen woo kaay leen ñu leen ma jox leen ay journée léeg-léeg ñenn ñi ay 75 000 dañuy laal de am na ñenn ñi am na ay 80 000 dañuy laal ñi ay 15 000 ndeysaan ci ndaalu jeex li nga fa nga ne fa nag di naan waaw yaakaar na yéen a ci nekk mais léegi mu tëj tax gis bu ñu paree ci assemblée nationale bii yaakaar nga ne ñoom kuti mbow yi leen di financé ci seen 15 000 ak 20 000 léegi 80 000 dañuy ko ne di leen ko jox loolu ngeen yaakaar bu assemblée di jeex ñu tëj seen ay robinet parce que ñooñu ay baadoolo lañ ay workat lañ wor rek la ñuy def bu ngeen gisee ñu tax ñu leen di woo boobu ba léegi ci ruq di leen joxaat ay weccat assemblée gi lañ yaakaar dañ fay am ruusitu mburu te nee naa leen ruusitu mburu ba ngeen fay am ca njekk rek te sénégalais yi ñooñu jóg votel député sax boo xamante ne daa dëkk ci koñam bëgg goo xam mais laalul APR ndax yéen ay poison ngeen baaxoo leen ci kër baaxoo leen ci dëkk baaxoo leen ci ëtt baaxoo leen fenn yéen àll sax baaxoo leen fi ndax da ngeen contaminé ay garab moo tax may wax sénégalais yi képp ku laal ndafaki mokk njojam képp ku laal ex alliance bi fi nekkoon borom bopp fas yi xawma borom bopp mbaam yi képp ku leen laal poson nga ci askan wi ndax dañoo yor ay jógi bor yu ñu war a fay yoon ak leen di topp ay banque lañu ameel ay xaalis talu ñu leen de ku ngeen fi fal tamit du leen tal liggéeyal tous ci seen gox ndax cin bu naroon neex su baxee da doon xeeñ ba leen fi Macky Sall téye lu mat fukki at ak ñaar ana lan lañ defal ana lan lañ leen defal ñoom député yooyu wax leen ma lan lañ def ci seen ay gox kon doo mën a ñooñu war ngeen ne gëm ne nañ leen defal dara suba bu ngeen muusee sax war ngeen a xam ne loolu du jàll def leen seen bopp ay nit seen ndaal yi ngeen di roote day tëj léegi sa doom bu ñëwee suba lu muy naan sa sët bu ñëwee suba lu muy naan yow daal sa bopp rek nga xalaat loolu ci baat loolu la bokk xam nga yow ko voilà l'enfant terrible kon yow yaa ngi fi xaaral waaye ne woon naa duma lay ignorer mais bàyyi ma bloqué la non yow moom duma la silencier dama lay bloqué voilà contro segno spettatore bloccato a conto esatto ti blocco subito blocca perfetto bloqué naa la xaaral léegi man tal lay def silencioso voilà su ma la bloqué comme ça nee naa ne temps yi dama nekk ci raxas gu metti waaw après ku ci dugg boo waxee la war tax dama lay bloqué comme ça c'est fini tu vas plus me revoir mu jeex moo bëggee gis da nga dem utiwaat beneen compte bu bees ngeen daal réew sax ngeen daal waxtaan bu ñu leen woowee ci waxtaanu jàmm ngeen dugg di saaga ndey nit ñi su ma taalee sama live di saaga seen ndey ngeen ne fier dafa réew man mënuma comprendre mais ce sera difficile de vivre avec vous ah ça ba léegi maa ngi essayer gentil avec vous man ah Jonas yow ñëw nga ok
ok yow tamit xaaral ma def la nii léegi man à part loolu man est-ce que du ngeen ñëw tamit aussi ngeen bind message ut ay question affaire yu ngeen laaj sax ngeen laaj sax ay question ñu war leen a tontu mais man daal dama yaakaar ne man su may live nii ngeen ñëw jàkkaarloo man dima saaga ay nday nii quoi dafa mel ni plaisir la ci yéen dama ne yéen laay waxal APR kat leen seen nday ngeen partager live bi ngeen tappate ko mu gaaw tappate leen live bi suba seen baayu baay Ousmane Sonko daa woote le 19 fee nga xamante ne mooy ca grand stade te Dakar Arena Tour ba déggoo leen ma de suba la signature contrat bi pour suñu combat bi la 17 ñëpp leen ndeyam ngeen tappate live mu jóg na gaaw tappate leen imbécile yi ngeen doon APR yéen laay waxal yéen patriote xaar leen APR yéen laa wax tappate leen live mu jóg dañoo am xew wu rëy suñu baay seen baayu baay Macky baayam mooy Sonko dafa woote suba cotisation yow APR bi tamit sas naa la 1000 francs nga war a joxe dooma xaj gi ci nga bokk joxe 1000 la ñu tàmbalee ba fu sa doole toll doomu maa def fëkk yi ci ngeen bokk ci cotisation bi fële la nag arena ba bu Dakar dama leen di jox adresse pour ngeen bañ a réer imbécile yi arena ba lay xewee suba 1000 francs la tàmbalee ba fu mu yem nag waaye xam ngeen patriote bu kilifa gi woote ñu dañuy daanu ay leer am na patriote yoo xam ne xamuñu 1000 100000 la ñu xam ak 1 million bu la ñu sonal bu subaa na ngeen dem arena doomu maa da fëkki na ngeen dem arena supporter seen baay seen maam ñëw na seen baayu baay Ousmane suba day ñëw arena dem leen ngeen supporter ju ko bu ngeen dem nag ku ci am mburoog ndambe ngir yàlla ba nga bàyyi ko bu ko lekk ndax bëgguñu ngeen dem ba arena ñëw fekk ñu fa duñu doxat rek ngeen def yéen waa APR bu leen fa lekk mburoog ndambe de bu fi kenn lekk mburoog ndambe wala ngeen lekk fa akara ndax imbécile yoroo leen lu ngeen lekk yoroo leen lu ngeen naan ay mburoog ndambe mayonnaise dañ leen di fay tax na wecc dañ leen di fay ay mburoog ndambe mayonnaise ngeen ciy lekk amoo leen lu ngeen lekk ay mburoog ndambe mayonnaise xiif doo nga leen jàpp tax ngeen dem ñu leen di fay ngeen di duul guddeeg bëccëg di naan da ngeen di jabolise fexe leen bu ngeen di ñëw arena bu leen lekk mburoog ndambe nag ndax dégg naa moom rek ngeen di dundee doomu maa def fëkk yi bu leen fa lekk mburoog ndambe ñëw duñu fa doxata na ngeen dem laa lox suba arena ngeen support lañu seen baayu baay seen maam ci nga bokk demal nga yóbbaane 1000 francs te na ngeen préparé na leen 17 nañ leen noq yu metti dara lu ngeen ko fa am waaw su ngeen amee fulla nag ak jom génn leen ci li ngeen nekk ay nit vous pouvez rien yéen amoo leen jom ñun patriote ndaw yi dañ leen di jàpp di leen noq guddeeg bëccëg Macky Sall seen baay Ousmane Sall job chaque jour bu xëy Ousmane Sonko nga koy téegal Ousmane nga koy ñuus matin midi soir ba fi may waxee yow mu ngi koy noq yu métti ndax fu mu tourné ci Europe bi ñu ngi koy joxañ baram di ko dàq di muy daw GPS bi sax léegi nii gën dootu ko yónneeti yéen suñu baay ngi noq seen baay ñun ñu leen di noq ngeen ne du ngeen am jom pour jënd galaas seen baay Ousmane nga koy ñuus matin midi soir ñun ñu ngi leen di noq matin midi soir ngeen ne du ngeen jënd galaas ñu da ngay am jom am looy rus yéen daal toog jur sumay live di wax samay waxtaan mu neex bañ naa ko ba man invité wu ma leen ci suma live sama panel invité wu ma leen yéen waa APR yi soxloo ma leen fii man ay nit laay waxal ku bëgg a dégg ku bëgg lu baax ñi nga xam ne ñoo xeex ba fal réew mi génn ñu ci nooteel gi ñi nga xam ne ñoo xeex ba jox ñu indépendance man ñii laay waxal man ñoom laay waxal ñi xeex ba jox ñu indépendance ñun dañoo am indépendance Sénégal en 2024 c'est les Sénégalais la jeunesse yéen a xeex yéen a joxe Sénégal indépendance gàcce ngaalaama noo moo yi nekk la mën a ji yor mal xiyam merci beaucoup Eva Tra gàcce ngaalaama ak ñoom patriote ngeen bëgg a dégg dëgg ñooñu tëdd bàmmeel ñooy ay vrai patriote c'est eux les patriotes ñooñu ñooy ay patriote ndax seen deret moo sang réew mi ñooñu ñooy ay patriote ñoo jàkkaarloo encaissé ñooñu ñooy ay patriote ñun ñi duñu ay patriote dañ koy jéem rek waaye ñoom ñoo joxe seen vie ñoom ñoo ko mérito le mot patriote c'est eux qui se sont battus pour la libération des Sénégalais c'est eux qui se sont battus merci on basse c'est eux qui se sont battus pour nous libérer aujourd'hui man moo tax man ñooñu parce que sëñ Fall Mbak bis bu amoon justice bu mat sëkk man sax fier mën naa dem retraite billaahi mën naa dem retraite cool quoi mais jamono ji comme dañoo ànd ak moom sama classe gi ñaata yoon laa toog
génn leen ñu xeex génn leen ñu xeex. kon ñooñu bu ñu xeexee tey ba ñu am ay mort dinaa kon di génn di laaj injustice bi nga xam ne Macky Sall teg na leen ko ba keroog yàlla di wal buuf tamit ba keroog ma koy am. non loolu sax loolu kenn waxatu ko Ahmed barki Sëñ Tuubaa Mbàkke Sénégal ci kàttanu yàlla xam nga lu ñu war a ñaanal Ousmane Sonko ak Diomaye Faye nañu yàlla may gudd fan ak wér gu yaram yàlla may ñun patriote yi gudd fan ak wér gu yaram ba ñu fekkee ko mën ci teg suñu ay bët lii rek a jar a ñaan mais Sénégal ci kàttanu yàlla day defaru par la force. Sénégal day defaru par la force parce que on a tous les moyens on a l'intelligence on a un gang de jeunesse de jeunes laa wax gang jeune. ay ñoom El Malick Ndiaye ñi ngay gis nii ñii ñëpp ay xale lañ pour nga dem ci àdduna tey jii gis gang bu mel nii comme Pastef ni ñu toll nekk ay xale yu ndaw wër ko ci àdduna yombul gis lii rek déjà richesse la gouvernement bu ñu dajaloo ni ba taxaw mais sa xol bi day sedd parce que ay xale rek a fa nekk. rawatina nag paa yi nga xam ne dañ daan dox ba seen tëstan yi xotteekoo ba ñoddi ay darab ñu gàddu réew mi ne duñ ko fi bàyyi ñu gàddu réew mi ne duñu bàyyi ñànk rek ne duñ ko yàbbi. Essaye de faire la comparaison. Lan la façon waxtaan bu ne waxtaan naa ko doomi xaraami APR yi façon waxtaan bu ne waxtaan naa ko imbécile doomu nag yi ne ñu ne duñ dégg def leen seen bopp ay nit ngir jëmb yàlla dama leen koo ñaan il ne se reste que duggal ci sa néeg nga toog yow kese nga def l'évaluation des faits. Mbërëng day sàll mi fi nekkoon fukki at ak ñaar lan la fi def nga évaluer nga ñëw tey même pas 6 mois 7 mois lu bees lan lañ fi def lan lañ fi jot a def nga évaluer bul ut farfarloo bul def nee na ko bandum yaa ngi dégg bul tànn sa bul jël sa xol ba ngay xalaat bul jël sa xol bi di tàngal sa xëtëri sois tranquille et tu réfléchis. Et tu réfléchis, tu essaies de faire une évaluation. Tu vas te rendre compte que tu as fait gaffe. Du ma leen bàyyi de ndax yéen bu ngeen ma bàyyi woon ma baleen ñàkk jom weesu ngeen fekk may live di cool sama cool di waxtaan laal samay lunette nii def sama rouge noir di Saint-Valentin di woote jàmm ma ñëw di laaj sama live ngeen yéeg dugg ci sama live su boobu léegi da nga koy signal ni ma koy envoyé. Seydou nee na bàyyil saaga ñun waa APR lañu kon de Seydou tax na nag ma jéggal leen yéen Seydou may na leen sens tey Seydou sauvé na leen. boo bañee ku la toññar bi bul tooñ waaw man nag ku ma tooñ ma toññar bi la li may wax moo leen déranger daf leen seen bopp ay nit ngeen xam ne Mbërëng Day Sall traître la workat la imbécile la te ku ko topp ku ne dangaa bon moo tax ndax dafa rey ay sénégalais ngeen teg seen ay bët reyul sénégalais ngeen teg seen ay bët. li mu def Sénégal ban président moo ko sañ a def ban président moo mas a def li Macky Sall def ay xale yu gën di manifester nga ne ko génn téeral bal mu wàcc yéen kooku yéen moom ngeen di bëgg di ko defaan taxaw fii di ma am lu ngeen may wax. man léegi man li may ñaan mooy bala may xam ne rek yéen APR yi ndeysaan da ngeen a am fit bàyyi leen seen live yi ngeen di toog di def ay yónnee bu ñuy live ngeen dugg saaga suñu nday yi wala yéen ngeen def seen ay live te da ngay wane seen kan ñun ba ñuy xeexal Ousmane Sonko dañ daan affiché suñu bopp génne suñu kanam yi taxaw di woo Sénégal ci ful ak dëgg ne leen Ousmane moo fi ne. comme yéen nee ngeen seen Mbërëng Day Sall moom dafa war a amaat dara ci réew mi tal leen seen ay live ngeen génn jàkkaarloo nit ñi ngeen waxtaan ak askan wi ku mën na def xam ko loolu moo lay wane ne yéen amu leen fit. Nous on est polyvalentes, nous les patriotes. Il y a toutes les catégories à l'intérieur. Toutes les catégories que tu peux imaginer à l'intérieur. Il y en a. À l'intérieur des patriotes. Fu ngeen tëdd porte guddi yëpp la ñuy téye yéen xam nga ne ñun duñ seen ay morom xam nga ne ñu leen ëpp doole fukki junni yoon buñ nee bëri xam ñu seen kaw bala ngeen di xam ne lépp dëgg la incha allahu rabbi suba nag damaa bëgg fexe leen da ngeen dem arena ndax weddi gis bokku ci bu leen toog di ko xocc ci internet bi bu leen toog di xaar ko leen nettali. sol leen seen dàll ngeen dem arena tegal ci seen bopp seen bët bu seen bàyyi ñëwee di wax seen maam bu yegsee suñu bàyyi bu yegsee di wax ngeen mën a jàkkaarloog moom déglu ko bu baax te bu ngay dem nag na nga yóbbaale 1000 francs yow APR bi non yéen sax non 1000 francs non yéen dañ leen di sas non 1000 day ndaw
APR li ngeen def ci diggu dëkk bi seen baay moo day diggu Ndakaaru Macky Sall moo fi day non yéen est-ce que kuy ñëw ci yéen indil bis 1000 fa non 100000 APR pour ngeen dugg yéen arena 100000 ngeen di indi kenn ku ne 100000 ku amul 100000 bul ñëw waaw patriote nag moom bi gën a tuuti waaw 1000 francs la ñuy laaj ba ci xale boo xam ne sax 1 an nga am 2 ans sa yaay di patriote sa baay di patriote sas nañ la aussi cotisation 1000 francs ba ci xale bu ndaw bi waaw day cotiser pour avenir am aussi yéen APR nag 100000 pour ñu accepter leen ngeen ñëw bokk 100000 ngeen di joxe ndax alal réew mi ngeen jël ñu leen ko jox jamono ji ñu leen ciy jox ngeen di noos di dugg ci réseau dañu saaga dina la ngeen di jéem a ñaxasal projet ay bu ñu génnee taxaw wax non seen projet bi lii projet amul fi nanga mën a moom li ma jaaxal mooy wax ji ni muy bëri la moo tax livre solution bi da ngeen ko laal livre solution bi booy APR bu ko ci lire da ngay jébbalu ci saa si ngay daw ñëw gars yi dóoral la sangu set xam ngeen sangu set dañ lay dóoral tuubal la dugal la dama leen lire solution da ngeen nit ci réseau yi dañu dagg saaga ndey rek waaye dama leen léegi lu gën a tuuti rek ma yebal leen ngeen dem lire livre solution allez ma diw doo ziar naa la dem leen ngeen lire livre solution kese non alu bu Sonko bul wax loolu bu leen ne ku ma ca gis di nga leen téegal xanaa xamoo arena gee APR ñoo ko nar a feesal APR ñoo ko nar a feesal laa illaa c'est que yéen dafa am benn secret bu ngeen xamul ñoom ci réseau yi la ñuy nekk di bandi la mais kay ji ku ci wéet boo xaree xolam Ousmane Sonko nga fay fekk mu naan gux xoolal seen xol yi lay def Sonko mais c'est que bu ñu yéegee ci panel ak ñoom seen yooyu dañuy fiitu am na ñoo xam ne bu ñu rusee dañuy siisu suñ si bëri ci ñoom bu ñu rusee dañuy siisu mais booy appel yu bëri wóor na yàlla Sonko rek la ñuy bëggee mais ay siisukat lañ Sonko mooy sunu baay xanaa yéen déggu leen li muy wax man mii di wax ak yow Sonko mooy ma baay mooy sunu baay lan mooy seen problème moo ñëw fekk ñuy nelaw fekk tubaab bi naxasal suñu xel mi fekk tubaab bi naxasal suñu xel bi ci façon bu ne nag wàllum éducation au niveau des écoles wàllum culture wàllum yar ba ca ay yenn proverbe yu amul fenn yëpp pour tardel ñu et loolu c'était programmé que 2035 la ñu war a commencé ubbi suñu ay gët Ousmane teel a ñëw depuis 2019 les gens savaient très bien que Ousmane allait élargir même nasaraan si xamoon nañ ko depuis 2019 dañoo commencé woon jaaxle mais booy bi mooy kan kii nga xam ne instant mu ngi yëngal garseen bi kii mooy kan commencé di intéressé wu ci Ousmane. xanaa xam nga 2019 élection yi Ousmane Sonko moo ko gagné merci Mbës 28 Ousmane moo gagné élection yi saa gars yi def leen neex sàcc élection yi mais Ousmane moo ko gagné merci Dakar Média parce que dama leen ko nëbb nañu waxante dëgg te yàlla tax de merci Dakar mais ñun franchement parler kay fecc moo gënaloon ñu bëri kay divertissement wallahi la moo gënaloon ñu bëri kay nga concentré wala nga jëm nga xool sa avenir ñu bëri taluñu woon loolu noos rek foo fecc mi chaque jour bu ñu xëyee ñu ngi concours ban guddaan ndaat lañu war a génnee kan moo la gën a mën wax ju vulgaire soyons raisonnable waxtaan wax dëgg ci la suñu jikko la de Ousmane bi mu ñëwee moo commencé di toog naan xale yi li ngay toog 3 minutes 5 minutes di ci wax joo xam ne amalu la njëriñ jëm ci xool loo ci mën a jàngee àdduna ak loo ci yokkee sama xam-xam allahu akbar fi taxu leen waaye suñu kilifa gi ay suñu sëriñ bi fi taxu leen yéen a may saaga ba léegi saaga ngeen ma signalé ngeen sama live ba mu wàcc seen mbokk APR dugg na fi ñaan nañ njekk nee na naa bàyyi saaga naa leen baal ndax moom APR la te mu ngi may déglu léegi nag kooku laa rus bàyyi leen ma parce que man nee naa bu ngeen ko signalé waatee léegi su wàccee mën naa ko taalaat man awma problème yooyu def ngeen ko sànq génn ma ci live bi mën naa ngi ne duggaat naa arrêté s'il te plaît ku mënul déglu ñu waxtaan nga génn live bi bëgguma leen a saaga dégg ok seen mbokk APR ñaanal na leen njekk ñàkk ngeen jom trop ñoom au fait ils avaient prévu parce que ñoo gis na Sénégalais yi franchement parler divertissement nag daf ñu neexoon trop ay jamono on aimait beaucoup ça da ngay gis ba suñu ay télévision yi sax pour ñu wane exactement des débats pertinents pour ñu wane ay débats yoo xam ne dafa nit xale mën nga ko déglu te yokk ci sab xam-xam
pour ñu def ay séries yoo xamante nit sax mën na cee jànge àdduna jamais. Il y avait que des fausses images, il y avait que du divertissement plateau yi télévision yi foo xàqataay ree waxi ñàkk fayda di woote di wane loo xam ne ñun nekkuñu ko gëmuñu ko ay séries télévisées yoo xamante ne boo ci duggee kër yi ñoo dàq sax kër yi nekk Europe. ñun est-ce que ça c'est l'origine du Sénégal originalement est-ce que c'est ça Sénégal originalement est-ce que c'est ça ay série télévision yoo xamante ne soo ko seetaanee ba mu jeex amul dara loo ci jëlee loo yokkal sa xam-xam ban sens la am bu ñuy wane ëllëg ñu dem ci biir dugg Saalum nga dugg ci biir àllu Casamance gi dugg ci biir Tamba gi wan leen la vraie sénégalaise l'homme merci beaucoup wane la vraie partie du Sénégal c'est quoi la vie sénégalement mais déedéet ni ñu leen di wan ci télévision série yi yëpp des fois nasaraan si dafa am benn jour ma toog merci beaucoup merci l'homme ma toog benn waay joo xam ne dafay liggéey ci wàllum cinématographie ma ko waxee mu ne ma mais fier mu ne quoi mu ne ma yéen seen dëkk bi pratiquement dañuy wax ne des fois day am ay difficultés problème ndox wala village yi dañuy sonne tout ça mais ku gis yéen seen dëkk bi ak seen film yu comme yii nii séries yi ngeen def ni mais vos maisons là sont plus jolies que nos maisons seen kër ya dàq suñu ay kër vous êtes riche hein ma ne ko non attends lii ñu lay wan nii c'est une série télévisée te lii ab milliardaire mooy moom kër gi ni mel ma ne ko benn mën na doon benn bay la ñaari milliardaire ci biir 18 millions de Sénégalais ma ne ko boo bëggee xam dëgg-dëgg c'est quoi notre culture et comment on vit en vérité il faut aller dans les villages parce que ma ne ko man lii ànduma ci selon moi c'est de la tricherie nga montré yow image loo xam ne doonuloo ko le Sénégalais c'est pas quelqu'un boo xam ne ñoom ñëpp a yor ay villas yu am piscine ça c'est pas le vrai Sénégalais lu ñuy wane ay bureau ay gelu sañse ba cekket def seen ay talons ana suñu théâtre démb ana suñu culture originalement ana suñu culture lu ñu am ñun en tant que des vrais Sénégalais y en a pas man ko c'est-à-dire que tout quoi même certains médias télévision saytaan yi ngay gis ñu si bëri ci ñoom ils travaillaient aussi pour ralentir retarder nos esprits wallahi lazim benn télévision moo fi nekkoon am fulla ak fayda di door góorgóorlu def lu am jom ndeysaan yal ñu koy ñaanal yal noo yàlla oyofal suufam ci kawam yóbbu ko ci àjjanay firdawsiya ndeysaan muy Sidi Lamine Niass suñu papa jooju yal na yàlla ndeysaan fëgg fa mu nekk nag na xepp jee ci àjjanay firdawsiya nit ku baax a ngi noonu nit ku gore woon a ngi noonu nit ku ñeme woon dëgg a ngi noonu ndeysaan billaahi toogoon na fi wax leen ko ba ci Ousmane mii dafa mosoon bëgg Ousmane nag dafa mosoon fan Ousmane ndax daf daan gis si moom leer gi loolu imaan moo ko la suñu borom moo taxoon mu koy seen imaanam moo taxoon mu doon gis loolu ci Ousmane moom paa bi dafa mos a bëgg Ousmane mel na teleem moo daan commencé des fois di def loo xamante ne yow gone mën nga ko di déglu sax ndeysaan des fois da ci yokk sama xam-xam mais à part loolu tout le reste était des corrompus tout le reste était des corrompus waaw xaaral yéen daal man dama yaakaar ne sonal ngeen ma quoi man est-ce que ñii faawoon ma tamit moo tamit loo ci xamul ñoom dañoo abonné ci man de APR yi may saagan yëpp dañoo abonné ci man de ay yéen kon kay man ngeen di wër yéen man maa ngi doog comprendre lan moo xew da ngeen maa fan yow man tam bàyyi naa xuloo ak yéen de xeex da ngeen a ñàkk jom de yéen ñu si bëri da ngeen a abonné ci man de ba bari ñëw di ma saaga yéen da ngeen maa fan dama ko nëbb doomu ma def fëkki donc ma ne ko sëñ bi mu ne ma ne ko il faut pas nga yaakaar ne lu ngay gis ci télévision yi nii mooy suñu culture c'est comme ça on vit non ma ne ko bala nga koy xam da ngay dem ci village yi boo demee ñoom jusqu'à présent ils gardent l'originalité et la vraie culture sénégalaise mais ma ne ko des fois yaa ma gën a xam booy temps ni nag moom dañoo def seen bopp ay tubaab fu leen fekk capp calax da ngay gis léegi pour nga gis ko ci ñëw ndoket sax wala Charleston nangootuñ koo sol grand bu ba ne ko dandooti ma ne ko lii nag ngay gis c'est des théâtres yoo xam ne c'est moderne c'est modernisé mais la vraie sénégalaise
elle s'habille même pas comme ça la vraie sénégalaise du wane lii tey ci culture am parce que ñii fi ñu nekk mën na ko du gis nga image yi c'est des gens yoo xamante ne il fait véhiculer ça pour moderniser la théâtre sénégalaise mais notre vrai théâtre c'est pas ça dem na ba RTS 1 bi ngeen daan gis tegatul woon sax théâtre yu yëgg ya théâtre kat yi nga xam ne ñoo dafa daan taxaw di def lu positif léegi kenn déggatu leen amuñu dara ci liñ jaar seen carrière kenn faalewu leen dañ leen a sax wala dénigré teg leen nële théâtre démb yooyu c'est-à-dire ñun xamu lan la mais nag suñu problème leen la ñun dañoo xamul suñu bopp ñàkk xam suñu bopp nag moo tax tey jii ñu dem ba suñu borom wërsëgalee ñu jëmm yoo xamante ne macha allah yéen la may wax rek lay waxaat dañ la yàlla guddal seen i fan wéral seen cër muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko waaye yàlla guddal seen i fan wéral seen cër ñun patriotes yépp yi nga xam ne ñoo nekk bëgg xaar incha allah pour fekkee li nga xam ne mooy suñu destination yi fi ñu jëm parce que xamoo leen lu xew ñun ñu génn des fois xaw a nekk ci biti ñu ngi commencé toujours di comprendre loo xam ne xamuñu ko woon xanaa xamoo des fois dégg naa da nga la ngaa daan jox sa dëkk valeur ba Afrique tey bala nga koy jox valeur am dëgg-dëgg il faut nga tukki tey boo xasee génn àll moo ci ngay gën a jox sa valeur yow sa réew danga naan laa man ndekete xaw ma woon de ay yow ndeysaan man maa ngi woon nekk Sénégal dafa dund ci biir booba xaw ma tey jii gën naa tee naa xam bu doon da fekkoon nga xam nag alhamdulilah nga génn ñëw dolli gën a xam yow sa valeur ci sa réew ci ngay doog a xam yow lan mooy valeur Afrique soo génnee ci ngay doog a xam yow lan mooy valeur Sénégal réew ma nga jóge ñun ñu ne fii ci non on a hâte de retourner dans notre pays on a hâte parce que lu ñu xamoon démb ak barki démb tey xam nañu lu ko raw ci valeur bi nga xam ne moom la suñu réew mi am billaahi jàppale leen ñii àdduna yàkkamti baaxul 100 ans Sénégal ñu ngi koy tabax mënuñu koo tabax 40 ans avant l'indépendance plus 60 ans dopp l'indépendance ça va faire 100 ans on n'a jamais construit un Sénégal c'est en 2024 qu'on a commencé à construire un Sénégal kon il faut ngeen am patience yàlla mi ñu sàkk sax yéen ko ñenn ñi ñoo ko gën a yàkkamti ndax yàlla patience am moo tax dangay xëy di ko def lu ko neex sax mu jàkkaarloog yow nga xëy nekk liir mu formé la ci sa biiru wayjur ba nga génn mu lay sàmmal boppam ba dem ba téel la say tànk ngay raam di jóg mu lay téye di la gunge ba nga dem ba mën a dem ba war a mën a reproduire dem ba war la def mag dem ba ngay dem bay dox di dugal demal sa bopp suñu borom dafa am patience yow pourquoi yow dans ce monde là si bas nga ne yow doo am patience parce que au fait man je me dis que ne tous ces gens là qui disent oui liggéeyaguñu def ñu nangam ils le disent juste pour saboter ils le disent juste pour faire des sabotages mais chacun de nous sait que même que demul jàngul école ndax am na ñoom ne jànguñu école waaye ñoom mën nañoo jàngal ñi jàng école même ku jàngul école tey war na mën a xam ne dans 6 mois ou même 2 ans même 3 ans tu peux pas vite moo donner vraiment des avantages ci pays boo xam ne dañ ko détruire mais ñii même pas 6 mois ñu commencé leen wan as tuut pourquoi yàkkamte 6 mois yow boo dee Europe nga nekk mënoo ci sax tabax sa kër tey boo nekkoon Europe ñëw vacances ne 6 mois nga am Sénégal nga ne xaaral ma profité tabax sama kër pour mën a bala maa ñibbi soo moytuwul kër ga dina fa nax de parce que da nga ko defar du def lu yàkkamte mënoo ci sax tabax kër gooy dëkk ñaari nekk ak saal bu normal boo ko yàkkamtee du normal waxatuma laa nga ne yow romb nga ak kër donc man je me dis que ni ñiy wax jooju yëpp ñu si bëri da leen déglu attentivement je pense que c'est juste pour saboter parce que ils ont pas des arguments pour qualifier ou défendre même ñoom la ñu nekk parce que gàcce lañu xam nañ ne lañ nekk du yoon bu baax kon soyons raisonnables arrêtons avoir la de critiquer comme ça nañu am patience 1 an sax warul tax nit wax 2 ans warul tax nit wax man ñii bu ñu fa defoon 10 ans sax duma taxaw génn na leen gaaw leen na mbir mi gaaw parce que man damaa xam ñi may àndal ñan lañ man damaa xam ñi tax ma xeex ba teg leen fi ma leen teg lu ñu def a gën lu ñu defut lu ñuy waaj a def te defuñu ko moo gën déggoo ma de parce que nit ki boo ko jëtalee da nga koy wóolu am ci moom yaqin bu rafet lu positif buñ ne la waxee man nga war nga ma dem tëdd na la yow sànni say tànk bala ñu doxal parce que boo leen xamee c'est ça da nga leen war a maîtriser lu ñu def ñoom xam nañ ko
kon ngir yàlla patience. keroog benn paa laay toog di explique waxtaan ak moom mu ne ma dafa dem ci xam nga maçon yooyu bu ñu liggéeyee ba pare dañuy xel di toog jotaay yooyu seen caaf yeeg yooyu waxtaan ñu dugg ci wàllum politique bi mu dégg am ñenn ñu naan waaw non sama gars yi moom dañoo yeex ndax boobu ba léegi mburu mi xam naa classe ak séeréer si la rek sama mbokk séeréer yi mburu mi nangam ak naan booba temps yooyu mburu wàññeekugul mburu mi kii naan non gerte gi kii naan ku nekk di wax paa bi nee na ma daal ne leen léegi yéen dama leen di laaj ñaata yéen ci yéen ñaata at yéen a ngi liggéey village bi nga jógee ba ko ñëw ba Ndakaaru Njaay di liggéey ñaata projet yooyu yow yaa ngi ne yor nga projet pour jéem a tabax fa ñaari néeg yoo xam ne di nga takk jabar wàccee ko ca waa ji ne ko waaw mu ne ko ñaata at yaa ngi koy wàcc sotteegut waa ji daal di wokk ba bi ne ko pa diw de man de wax dëgg fa yàlla lu ma daanaka ba ma ñëwee Ndakaaru ba léegi de maa ngi fi bëgg a def ñetti at yoo xam ne maa ngi liggéey de maa ngi denc de waaye dafa dëgg ba léegi amaguma lu ma tabaxalee gay gum benn weer lañ fi def commencé di ko expliquer li fi gars yi commencé liggéey xam nga lu mujjee def na waa ji ñoom ñëpp lu mujjee okk seen bopp naan ñun kay xamee wuñ ko woon noonu mu leeroon ne am na ñoo xam ne dañuy topp rirandoo wax te xamuñu sax exactement ce qu'il explique moo tax bu leen tàyyi nag patriote yi ku xamul ngeen koy xamal bu leen tàyyi ci fu ngeen war a waxee ngeen taxaw wax xamal nit ñi ñu comprendre parce que ñu bëri yeewu nañ waaye ñu bëri yeewu nañ bëgg a yeewu mais comprendre ñu yenn yi parce que peut-être seen niveau yi yeggul foofu moo tax il faut les expliquer il faut leur faire comprendre mais am na ñoo xam ne nag moom jarul nga fa yàq say tuflit ndax am na ñoo xam ne xol bu jeex ak iñaan soxor iñadati moo tax ñoom ànduñ ci li nga xam ne mooy projet bi te duñ ci mës a ànd ndax bëggunu mais am na ñu bëri il faut seulement communiquer avec eux la communication. man Aïssa la na nga def Aïssatou Diop ça va yaa ngi ci jàmm des fois il faut ñoo xamante ne na la jaral nga jël sa temps nga toog waxtaan ak ñoom expliquer leen notre objectif ak fan lañ jóge xamal leen ne carrément ñu ngi soog am suñu indépendance xamal leen ne carrément buumu Gàmbi dog na xamal leen ne carrément Ousmane Sonko ak Diomaye Faye il a le projet c'est pas seulement le Sénégal c'est l'Afrique le but notre objet notre but c'est l'Afrique ma nee ko fii benn jour gëmule ma di ngeen toog benn bés dégg ñu ne Ousmane Sonko de dem na Europe dëkk bu ñu naan nangam lu mu fay def ñu ne benn nasaraan de ci dëkkub nangam moo woo Ousmane ko laaj xalaatam ci projet nangam. Aïcha lu bees yaa ngi ci jàmm ay si Italia jaar naa la bu wér yaay booy wér ma ne leen di ngeen toog dégg tey ji nasaraan bu woo Ousmane ba ci réew mii wala mu waaxu ñëw ba ci Ousmane présenté ko ab projet ci nangam di ci laaj xalaatu Ousmane ma ne ko yéen xamoo leen ki ngeen yor lan la barke sëñ Touba Mbàkke xaw ma nag ban làkk laa leen ko mën a waxee wax naa ci olof wax naa ko ci chinois wax naa ko ci russie wax naa ko ci italien ban làkk laa ko war a waxatee pour nit ñi mën a comprendre te chaque jour ma répété waat leen ko ñun duñu ay nit yoo xam ne ay politiciens lañ xamuñu loolu duñu ay politique ñun defuñu politique ñii ngeen jiital ci réew mi duñu ay politiciens ñii ay révolutionnaire lañ ay xale yu toogoon seen biirub néeg ci université siggi gis lii daw ci réew mi amul leen naqar ñu toog waxtaanee ko ñu nan lañuy def nag ba mu jeex nan lañuy def ba xeex jëlee ko fi ndax suñu ndey sonn nañ suñu bàyyi sonn nañ suñu njabootu réew mi sonn nañ te ñii lii ñu nekk lu dëgg du yoon ñu waxtaan ci seen biir ne gëm seen bopp rek de ne xëy na bu ñu mënee ñoom mànkoo ñoom jug war nañoo mën a xeex li ba jëlee ko fi gëm seen bopp rek ndeysaan moo leen ci dugal ndax daan gis ay mbir yu leen metti ku ci amaan vacances danga daan jël oto dem ba sa village ya ëllëg ñu dem toog nekk ci boy town yii déedéet dañ daan jël seen oto dem village ya ndeysaan kuy bay nga bay ji kuy sàmm ji nga sàmm ji ñuy xool réalité ya nekk ci dëkk boobu di xool réalité yi dox ci Ndakaaru Njaay bi diggante biir tey jii Dakar ba Ndiaga Ñaaw wala Dakar ba Casamance kenn ku ci ne bu daan ñibbi ci moom mu ngi xool liy xew ci diggu tali bi yépp li muy romb mu ngi ci teg bëtam merci Eva Poutine mu ngi ci teg ay bëtam yooyu yëpp ñu ngi xool di évaluer di am lu leen di mettre seen biir dënn yi ñu koy togg moo tax ñu révolutionné jug bëgg loolu jeex kon loolu bokkul un politicien merci Eva kooku du ab politicien kooku il faut l'appeler révolutionnaire loolu moo nekk ci xale yi muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ils ne sont pas des politiciens merci Eva tey bu fekkoon tey dañoo ñëw dem jàngi ji Europe
ñibbi si dugg sax ci université bi war a yeggaliwaat sax xëy na leneen jóg na waaw comme seen papa milliardaire la wala seen yaay milliardaire la dañuy jéem a xëcc pour jël gouvernement dajale booy université yépp ku ci nekk ñu neexal la ay 10 000 ak i demeen naan leen deneen génn ñu ñëw dem xeexi ji pour jéem a jël réew mi ça bu ko boo gisoon ko def di nga ne wax kii il est un politicien parce que dafa dem xam ci koy sénégalais li ñu bëgg mu def ko mooy fay leen ne leen jug leen ñu ànd dem te dafa investir pour gagner mais ñii ils étaient des pauvres ku ci demande vacances booy ñibbi sa yaay daan ëmbal ndeysaan ci cere jeeg ñoom seen yëpp nga yóbbu Ousmane moom xam naa du ñàkk des fois dañ ko daan tibbal kii ñànk tàng ak bëgg ci ak suul yeeg yooyu noonu kaldu ga waaw xam naa Diomaye moom bu daan ñëw ay cere lañ ko daan ëmbal mu indi moom ndeysaan bu daan jógee njaga ñaaw di ñibbi université cere lañ ko daan ëmbal ak ay njóondi Ousmane moom xam naa moom kii lañ ko kaldu bi rek lañ ko doon ëmbal mu ëndaale c'est-à-dire que pour vous dire que ni ils étaient des jeunes yoo xam ne ils étaient pauvres amuñu woon dara ils n'étaient pas des filles de riches ni des fils de riches ils étaient des personnes souffrant qui savaient aussi la difficulté des Sénégalais ñuy sigg di xool gouvernement bi moo tax bu ñu toogaan université na ñoom dañ daan waxtaan seen biir pourquoi pas waruñoo jug révolutionnaire lii ñuy gis nii nga xam ne jëmul kër c'est-à-dire que loolu révolutionnaire moo koy def mooy ku ñuy teg nootal sa xol jeex kon bu leen wax ñi ay politiciens lañ ils ne sont pas des politiciens na leeraat encore ñun ñuy topp leen xamuñu man tey boo ma laajoon kañ laa xëy gub Ousmane man xaw ma fu ma jaar tey boo ma laajoon fan la toll nii mënuma la ko wan je sais pas parce que bañkat la moo tax képp kuy bañkat danga koy bëgg bañkat la képp kuy bañkat danga koy bëgg xanaa xam nga bañkat du bëri soppe moo nekk nit ku positif nii révolutionnaire même système impérialisme bi mooy wax naan impérialisme maanaam le système opinion internationale ñoom bëgguñu sax façon nit yooyu man a sax dama leen di wax ne leen man da ngeen di nekk Sénégal di raag ak ay ñoom soi-disant les mbóot la opposant man ñooñu amuñu opposant man ñaaw sama opposant man système impérialisme laa teg bët man ñooñu laay xëy guddeeg bëccëg lijjanti seeni mbir système ki impérialisme nga yaakaar ne classe ak Ousmane geeg Diomaye gi boo yu am fit yi révolutionnaire yi dañ leen a neexu ñu leen de ñoom bëgguñu booy ñu am jom man ñooñu nag laa dekk samay vision man ñooñu laay jàkkaarloo man ñooñu sama raaj ñooñu laa koy xel di siqal chaque jour ma wax leen ne leen xoolal ñun les Sénégalais là maintenant on est capable de tout on ne touche pas à mon président on ne touche pas à mon premier ministre on ne touchera plus à mes ressources ni à mon pays je sais le pourquoi ma koy wax ñoom xam nañ te yéen ñi xam ngeen seen jikko yu ñu yor duñu ay nit yu baax bëgguñu kuy bëgg lu baax bëgguñu kuy reyante pour jéem a yokk sam réew bëgguñu kuy reyante pour sauver sam réew ñoom système impérialisme bëgguñu ko moo tax toujours dama koy répété waat il faut rester vigilant il faut rester soudé il faut rester en solidarité et que pourquoi pas xale bu am 18 ans la war a yóbbu armée ca ndungu sax nga dem gérer ko ngir population bi gën a dëgër ñu renforcer lépp mu gën a mat mais non seulement yow mi dem armée di nga liggéey ci biir dañ fa jotaale ay formation tu vas avoir un salaire c'est mieux de traîner dans les rues et de faire l'agression di nga fa jëlee yar éducation de base di nga fa am sa lu ñu yóbbante sa kër di nga fa jëlee li nga xamante ne mooy métier boo defee 2 ans 3 ans bu dee bëggoo yeggale mën ngaa génn au moins am nga sa métier nga dem exploiter ko ci biti soo bëggee kon ne servir armée nag kon ne servir armée kooku yow ce soit lay doon sinon la nga fa génne comme diplôme mën nga génnaale ak moom doxajeeg moom même bu dee da nga doon def 3e ci biir boobu noonu nga fa nekk mën nga def ci biir armée bi mën nga fa defa continuer defaale sa seconde def sa première ba egg sa terminal war nga ko bu dee jàng la war nga ko mën a continuer waale ci biir dama ko wax na ñu bari ñu ne fier moom daa dof daa sadik non c'est la vérité ces jeunes là à l'âge de 18 ans ils devraient aller à l'armée man lii laa gis dinañu aider ci lu bari armée day yar da ngay gis booy bu gënoon désordonné seen kër sax bu demee armée bu ñëwee foo ko fekk tous ces matériels sont bien ordonnés c'est une manière aussi d'éducation et que yow muy toog sa bopp koñ amoo loo def di taxawaal wala ngay wër di agresser wala di jël alalu jàmbur demal armée au moins tu vas avoir un salaire boo xam ne dina arriver ci sa famille au moins tu vas avoir un salaire buy ñëw ci sa famille ñu ne déeta waaye yaa ngi jàngale métier ci biir wala yaa ngi jàngale ci biir école
ça c'est bénéfique te ngay taxawaale ci angle koñ defoo dara di xëy di agressé wala ngay def naka su dul noonu c'est mieux d'aller en armée mais su ma ko waxee boobu bële ngeen jàppee ma dof naa ko ne di ko yuuxu naa ko ne di ko wax ba keroog yàlla wee bufta ba waaw man nag waxuma ne tout samay kilifa yee jug la ngeen def dama ne am kenn ku ne am nga droit jox sa xalaat man c'est ma pensée lii laa xalaat et que dafa war a nekk par force nag ku bëggul dem armée bu la neexee génnal yaa xam looy defee nga génn réew mi dem feneen mais ça doit être obligatoire à l'âge de 18 ans bu ñu gisee ne apte nga dañ ko war a def dëkk yu baax yépp ba ñu bëggee am benn puissance concernant la sécurité ba ñu bëggee am benn base ci seen ak njaboot ak seen ay xale dañ ko installé woon seen ay réew il faut le faire am na booy yoo xam dañ leen di gis lu ñu tàng bëri histoire gisa bu ñu demee armée bu ñu ñëwee ñooy raw xarum yar cocc la ñuy def préparé leen daal suba insha allahu rabbi su ko defee ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax yàlla may ñu jàmm defal ko mboolem jullit ci barke salaatul fatiha waaw kay APR seen baay woote na suba ca Arena Dakar yéen a ngeen ñëw waaw yéen APR 1000 francs la patriote non APR 100 000 patriote 1000 francs waaw na leer patriote 1000 APR 100 000 képp nag kuy patriote sa doom ya nga yor ci kër ga xoolal ñaata bopp la macha allah kenn ku ne nga cotiser leen 1000 ndax goney patriote ndaw yeeg yu mag ñoo yem prix waaw kër gu nekk nag am ngeen ay patriote ndaw sama classe gi damay nattaaleel ñama yor kenn ku ne na nga nattaaleel sa kii yi nga yor sa patriote ndaw yi nga yor ci biir kër gi waaw lu ñoo fait la force solidarité ñu avancé jërë ngeen jëf kontaan naa ci yéen di leen ñaanal jàmm bu baax a baax ma seen fay bu leen neexal ma toog fii di live ngeen bañ maa seetaan yor sa 1000 francs ëllëg nga dem jëndee ko connexion déedéet da nga naroon dem ci mayga ba laal fa sa spaghetti omelette ak li nga xam ne mooy brochette waaye defoo ko dangaa yor sa 1000 francs laal ko kër dañoo toog fi déglu fii det africaine mii kon yow tamit kenn gënu la de yaay garmi yaay gor jërë ngeen jëf yàlla na leen yàlla fay jàpp leen te woo bàyyi gor bu ngànkee du yàbbi gor bu ngànkee du yàbbi gor bu ngànkee du yàbbi gor du def ko bopp ak xorondong tey nga ne bëgg naa suba nga ne bëgguma nit doo def sa bopp ak xorondong tey nga ne jàpp naa suba nga ne bàyyi naa loolu du jikkoy gor du jikkoy nit ku baax nit ki foo dugg dee fa la fa fekk nga xam ne yaa ko choisir punto finito c'est très simple comme de l'eau à boire quand tu prends un voie nga ne man lii laa gëm dee fa ñoom la gor di mel man moom soxla naa massage de ñu tey la tax waa APR lu ne lañ may xas billaay wax nañ dëgg ma sonn lii mbaa jàmm la war nañoo gaaw ci kàttanu yàlla dóor gaa yi dóor yu metti waa APR yi jël suñu assemblée nationale bi remplir ko moom fees ndax ma mën a dem vacances sax su boobaa man dinaa mën a ñëw Sénégal dem Casa ngay dóor ma si ñàng tang beeg bëgg bi kaldu bi man fa duggee 1 mois su ma génnee du ngeen ma xàmmee di ngeen xam ne ndekete jeeg ngeen yoroon on nous tue mais on ne nous déshonore pas exact su ma ñëwoon Sénégal ba dugg ci Casa laal ci kaw kaldu yi am bëgëj beeg yooyu noonu yoxos bi yéet bi gaa yi dóor la ci diwtiir bi jël ci diw ñor yi dóor la ba nga ne waaye su ma ñëwee Sénégal su ma ñëwee Dakar ngeen xam ne yor ndekete jeeg ngeen yoroon de kon di ngeen xam ne nag ci ndekete fi yar jeeg la wax jéema sonal rek coono gi wax naa wax ba mel ni géej ju koŋ ni mbaa jàmm la aywa dimbale ñu ngir yaa ngeen jëli seen carte d'identité te prépare le 17 dimbale ma te yàlla tax dégg ngeen dimbal leen ma dañoo war a am majorité bu ñu amee majorité rek man Fête africaine ma ñëw Sénégal seet si leen waaw bu ñu amee majorité rek damay ñëw vacances ndax instant boobaat naa rek dégg ngeen na ma ko doon defee ca campagne daal leen wax naa leen dimbaleen ma ngir jëmm yàlla ay waay vote ji leen xanaa yërëm moo leen ma ay waay vote ji leen ay waay damaa nam ma ceebu leen boo am ngeen jëg yéet suul ak netatu gars yi di xaqataay di ree mais boobu laa leen da ñaanaat léegi fexe leen ñu am majorité ndax ma mën a ñëw vacances merci beaucoup kontaan am leen jàmm woo nañ ma sax téléphone ciao ciao appel ciao ciao am leen jàmm
am leen jàmm yéen ñëpp oh man lii ma tam mbaa jàmm la tamit sama gars yi merci beaucoup dama am appel donc je may comme profito coupé dinaan leen ba suba ak jàmm incha allahu rabbi fexe leen rek ba arena na fees del nag ci jëmmi yàlla dama leen koo ñaan ci jëmmi yàlla ngir jëmmi Seydina Mohamed ki doon nattalaate moom lañu war a nattal jàpp leen ci sama xol bi nag wax dëgg fa yàlla su ma sañoon fekkee ko dem ci arena ba yëngal ba mu saf-saf waaye mënuma ko maa ngi fii di leen joobal fii léegi dimbal leen ma nag arena ba moom mooy waxtaanu contrat bi gis nga mbëri bu ñu waree dem signé ji bu ñu waree dem def daje ba xam nga dafay am daje avant bi su bëri bi léegi daje bi suba la ci arena ba lay amee léegi nag combat bi mooy le 17 waaw suba moom daje bi la combat bi le 17 la bu soobee yàlla fexe leen rek ku ci nekk jël sa carte d'identité te nga jël motiver sa waa Gàlle comme ni nga doon motiver ci jamonoy élection présidentielle surtout ça kenn ku ci ne sa kër war nga ko dëbb ba mokk rumbux kenn ku ci ne sa koñ war nga ko dëbb ba mokk rumbux waaye kenn ku ci ne samit sa gox war nga ko dëbb ba mokk rumbux